yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay. ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Kabine Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti Tawfekh. أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ووسيلتنا إلى ربنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سبيل الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين الحمد لله وصلى أبدا على نسيبه لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سبيل النوال الوالي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إسمه مجيد في تنكور ñoo ngi leen di nuyu fépp fi ngeen mën di nekk ci biir réew mi ak biti réew di leen jërëjëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne di sant suñu borom subhanahu wa taala moom mi nu mooy ñu door ko ci jàmm ba tey ñu agsi ci jataay bi ci mujj di ñaan lépp suñu borom defal ñu ko tawfeex lépp mu defal ñu ko ay gëneel waaye lépp mu defal ñu ko aw yiw tasaare ñu ko ñu ñëpp di ñaan réew mi njiit lu bees li nga xam ni yàlla fal na ko fi suñu borom dimbali ko kàttanal ko ba mbooleem li muy naal ak mébét yi mu am ci réew mi suñu borom bi nga xam ni mooy dimbali nit yàlla na ko dimbali ndax ci ndimbalam la dimbalu réew mi yépp nekk ndax dañuy wax ni ku yanu sa ndaa bul ko yéene mukk mu teqatalu ndax xëy na bu teqataloo rek la cay tukkee ci lor dana agsi ba ci yow di santaan nag bu baax a baax suñu kilifa yu tedd yi nga xam ni saa su ne dañuy ànd ak ñun jataay bi di suñu consultant Serigne Djili Abdoul Qadir Samb waaye di nuyu bu baax a baax Dëgg Fàllu mi nga xam ne saa su ne moom it moom laay fekk gool ci jataay bi tey nag ñu amaat gan gu mag gu tedd ci nun gan goo xam ne moom la ñu doore woon bi ñu agsee ci tëjaat ñu indilaat leen ko muy oustaz Alioune Sall alimul allaama borom Ali Imran macha allah ñi ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ñu fas yéene ànd ak moom ci jataay bi oustaz ginnaaw bu ma la mosoo ci coono yi dama lay bàyyi rek nga nuyoo bokk ci téléspectateurs yi ñuy topp ci Ali Imran bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli Mor maa ngi lay nuyu ndax fi tegal ci nuyoo jërëjëf nuyu Cheikh Abdou Khadre ko
ñaanal tawfiq te masawu coono émission yi ñu nuyu bëgg ñu ko bëgg nuyu suñu gars yu baax yi tabarakallah di wuutu DG ci jataay bi di leen jottali am nuyoo rafet nañ ko lool macha allah ci tàmbali ko fi ñu doon nuyu suñu gars yi seen bàyyi ñaar barke moom tam jataay yi fi doon bi yëpp jataay yu am solo ndekete pour naa ñàkk a def waaw jërëjëf oustaz macha allah xam naa ni dañuy jox Serigne Abdoul Khadir Guèye bu ko defee moom itam mu daal di nuyu mbokki téléspectateurs incha allah sëñ bi maa ngi lay nuyu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سرين مباي ما ngi lay delloo nuyu bu baax di ziar di nuyu sëriñ bëgg Fallou di ko ziar bu baax di nuyu suñu gan bi jàngkatu xasaay bi Sëriñ Baye waaye di nuyu nag al oustaz al alim al allama Sëriñ Aliou Sall di bëggaat lool nag ci dellusiwaat ci émission xam moo ko ubbiwoon waaye mooy ñëw ngir ànd ak ñu tëjtali di ko ñaanal yàgg fit lool te ndax bi ñu gisee ma ànd ak moom ni ci photo yeeg émission yi moom nit ñi dañ ko rafetlu bu baax ku ne rek di ma yóbbante ci moom ay nuyoo macha allah wax ni dañ koy topp maanaam daal Sénégalais yi bëggee ko lool xamante ni amul murit amul tijaar amul xaadim ñëpp daal ñi ngi apprécier kon loolu moom dañ la koy seede rek te yàlla tax di la ñaan la suñu borom gën laa dëgëral mu ànd ak gudd fan lool nag ak wér macha allah di sant nag bu baax technicien yi sëriñ Pape Doul Boy sëriñ Chérif Aïdara ak sëriñ Abdoulahi Ba di nuyu la directrice bi muy soxna Fatimatu Diallo di nuyu ñi fi jot a jaar ñëpp nag sëñ Mbacke Sylla ak sëñ Abou Bakari Traoré ak invité yi sëñ imam Cheikh Niang ak sëriñ Chouaïbou Mbacke ak ba Cheikh Mamadou Bachir Amar macha allah ñi ngi lay jottale ay nuyoo di kon di ñaan suñu borom bi dara tawul ñu tàmbali émission bi di pencum koor ci thème bu am solo bi ñu bëgg a waxtaane ci bismillahi rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf Serigne Djily Abdoul Khadir Samb macha allah li oustaz di wax oustaz nee na montre yu baax yëpp ñoo bokk heure nee na yu yàq gardoos yooyu ñuy def macha allah kon moom ñu itam mbégte la ñuy am saa su ne rek ci feggoo ak yéen ndax jataay la yoo xam ne njëriñ rek moo ciy balle xam-xam rek moo ciy balle bëgg maa ngi lay nuyu te di la wax nga nuyu mbokki téléspectateurs yi. aouzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi ñu leen di nuyu bi gën a tëdd asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ci jiital kilifa diine yi toftal ci kilifa aada yi waaye di beral nuyu ak ziar bu baax internetu Ali Imran TV yi nga xamante ne saa su ne ñu ngi topp jotaay yi di leen baalu àq bu baax ci koor gi di leen baalu àq waaye di beral nuyu ak ziar tamit suñu invité bi ni nga ko waxee sëñ Mor di al Oustaz Alioune Sall di kontaan bu baax ci teew gi mu teew si jotaay bi di ko ñaanal yàlla defal ko gudd fan ak wér yàlla yàggal taxawaayam ndax ñëpp ko sopp ni ko sëñ Djily waxee waaye di beral nuyu ak ziar tamit di sëñ Djily Abdou Khadir Samb mi nga xamante ni boobu ba léegi mi ngi ànd ak ñun jotaay bi macha allah moom di ko ñaanal bu baax di ko sant ci taxawaayam suñu moo réew tamit saa suñu ñuy bég ci ànd ak yow jotaay bi ak suñu jànkat yi nga xamante ni moom war a animer jotaay bi di lay delloo kàddu gi ci kanam. jërëjëf Serigne Seck bëgg Fallou ci nuyu yu matale yi macha allah xam naa kon damay nuyu Serigne Mbaye rek. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi tàmbale ci nuyoo bi Serigne Mountakha mi fi nekkul Sëñ Tuubaa ak mboolem kilifa diine yëpp di ñaan yal na yàlla guddal fan yëpp te wéral cëri ñoo ngi leen di siyaare bu baax ci weeru tedd wi Mor di am mbégte lool ci boole gi ñu boor ci jataay bi ñu bokk kook suñu soppe yi nga xam ne Serigne Djily Abdou Khadir Samb ñoom dañ koy topp lu bari ci Lamp FM Oustaz Alioune Sall moom wax dëgg yàlla moom waxoon naa ko ci Sud FM ni ko yow ndimbalul jaam ñi nga yàlla moo la wàcce pour ngay xittali jaam ñi noo ngi ñaan suñu borom guddal sa fan te wéral la ba li nga ko yéenee lépp nga defe ko rek lu fafa sa njort di siyaare sëñ bëgg Fallou bu baax a baax ak suñu techniciens yi Mor nag yow moom dañ ne ñaanal rek nga gudd fan te wér loolu ndax xëy na boo guddee fan te wér li nga bëgg da nga ko am loolu
noo ngi koy seedeel ñii ni kii suñu rekk la suñu ñaari baay yi ñoo toppante waaye ci lii rek la ne moom la nekk Touba bu nekkee Sowot loolu la fi nekkee kon yal na yàlla guddal fan te wéral la yàlla ñëpp am jàmm ñoo ngi jégalu bu baax a baax. jërëjëf Serigne Baye Xasaayit macha allah ñu naan ñu ko doole rek yàlla moom kàttan bu ñu ko eggale amaat nag mbir mu rëy ci dellu si waat ak yéen xam ngeen saas jub nag kori macha allah xam nga ni nag bu koor gi di jeex am na ci loo xam ni day war muy sakaatul fitri waaye salaatul aid di asakay muddi koor yi waaye julli korite ak ya ca xaju te jullit bi nag day yell lépp loo xam ni mi ngi koy dëgmal rek mu xam atteb yàlla ca loolee ak naka la ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ak naka la ci war a doxale ba tax na nag tey oustaz ñu bëgg a waxtaani murum koor wala muddum koor ak li nga xam ni mooy julli korite waaye su ko defee nag dama bëgg rek ni ma ko bëgg a doxale mooy ci premier passage bi ñu waxtaane rek asakay muddi koor yi su ko defee nag ma ñëwaate ci deuxième bi nag ñu waxtaane ci julli korite ya ci aju oustaz lan mooy asakay muddum koor kan la war ak kañ lay war. jërëjëf ginnaaw bi ñu rafetloo kàddu yi fi jaay yëpp dégg ci ni mu tëddee rawatina sunu mbokk bi Cheikh Jili dama mës a dem Makka bi ñu ñëwee ba masjidu Quba ñu taxaw maag Oustaz Makhtar Seck di fatawu gis fi jigéen joo xam ne ji dafa tàggu sabab jooy fu jooy yu métti noppee mu ne ma foto bii rek laay jooy waaw foto bii mu ne ma ci sama néeg laa koy taf ci sama dëgg lu tax ne ma ñaari ñu naan kii borom xam-xam la ñu ànd ñoom ñaar di foto loolu aar la ci ban yow tam bokk ak yow jotaay nii di la dégg ci télé di la ci gis nga may dégg ci télé di ci gis kon far bokk yëf yi loolu la bukki ne woon bu gopp yi bëree ci tool bi rek léemu set fépp ay macha allah loolu la bukki waxoon Oustaz Mor xam nga sharia moom lu mu indi rek day am maqasid jubluwaay bu ca dañee rek daanaka leneen lay doon nu woor ay fan ki yàlla yónni woon nenu nuy faratal ci yéen ngeen génne muddum koor nga xam ne dafa mel ni su fekkoon da ngay doxal logique da noo war na jox neexale nu ko récompenser nu ko ñu war ba noppi nag ñu ne ñu joxe leen waaw dañ laa liggéeyloo ab liggéey ba jeex ñun la boole ci nag dara la kaay joxe dara doo ko def waaw léegi au lieu ñu ne la jàppal ci li yow mi doon liggéey xam nga loolu lu jar di xalaat la lu dëgg ba tax alayhi salaatu salaam def ko it ci façon boo xam ne keroog ba mu ko defee ba ni mu ko jógee te nit ñi di ko defee nañ ko sante nam leen ñal leen ko sante doon na am jeexante lool ci wàllu atadaamun wa taawun muy dimbalante ak solidarité ak partage ndax ki woor ba kooram jeex ñu ne yéen ñëpp ngeen leen mu di koor ñëpp ñu ànd génnee ndoo ko loolu sëñ Jili bu doon ci réewum Sénégal mii dañoo amoon tey bànqaas boo xam ne bii ci wàllu ministère daa yor mbirum diine mu laaj muddi koor yëpp ñu dajaleel ko li muddi koor yëpp man ci réew mi yu baree bari mënu ko ndax su fekkee mat nañu 18 millions boo ci génnee xëy na 3 millions da nga dese 15 millions yoo xam ne wóor na ñuy ajuli de màggat yeeg bébé yeeg liir yeeg ña nekk ci hôpital sax ba wasin ba noppi te génneeku leen ñëpp génne ko 15 millions personnes ku ci nekk 800 francs 10 milliards de plus la fukki milliards ak lu topp 100 millions peut-être suñ jiir xoolal loolu tey su fekkoon daa génn dem ci ministère boobee toog fukki milliards région bu ne ci Sénégal am ci benn milliard 12 milliards waaw 12 milliards 12 milliards région bu nekk am ci benn milliard ñaari région yi des ñu leb leen ko ba déwén waaw léegi milliard bu ñëw ci ab région
ñaata forage la fa mën a def bari na ñaata gone la fa mën a téye ci wàllu métier liggéey bu del seem at del si waatam at fukki at fu ñuy dem kon xalaatu yonent bi du woon asaka mu dum ko war ab sarax la nit ñi léeg-léeg dañu dem ci jàkk ja dañ ko yóbbaale boo àggee di ko pàccal boo ko pàccale kii am ca 200 kii am ca 300 kii bu ci jëndee boisson kii jënd ci tàngal mu jeex donc looloo tax yonent bi gàllu na ko kenn ku ne ci ñun mu ne ko génneel 2 kilos ca la ngay dunde buñ ko xaymaa xay na ci ñun muy 800 francs bu jàppandee buñ ko ca génnee buñ ko dajale muy dara du dëgg bokk na ci li ko tax a jóg mooy dañoo bëgg ba nga xam ne doo seen ko yalwaat feet gu rafet ba xam ne doo seen ko yalwaat malheureusement liñ ko jàppee ab sarax tax na lu feet gi rafet nga gis ko yalwaat kay jullikaay day fees dal la nga yalwaat waaw loolu tam nga am solo la ci tege mooy kiñ koy jox sunu borom daf ni innama sadaqaatu lil fuqaraa lim leen ba jeex mag ñi nag ne bii nag gaañ nag ne bii nag moom dafa am kum jëm daanaka direct ñaar ñi daal faqir ak miskin dajee des nañ xaar ba bee ñëw kon bii ñoom faqir ak miskin yi ñoo ko moom bu ko defee ba ca des ñu xaar ba ñee ñëw muy asaka yi alal yi waaye ñaar ñooñu xoolal tey bu ñu ko yëkkati woon teg ko seen loxo ñoom ñaar ñooñu bu ñu ko yëkkati teg seen loxo faqir bi ñu réglé ci affaire am miskin bi ñu réglé ci affaire am waaye daal damaa bëgg wax rek ne wax dëgg yàlla yonent bi ku doon xalaat tëralal ko xeet wi moom gis-gisam weesu na ni ñu koy def jumtukaay la daal boo xam ne da koo tegoon ngir feet gi ñëpp mën cee gis seen bopp mu doon mbirum solidarité doon mbirum partage nit ñi bokk ak ñi ñu am li ñu am ñu ne ñëpp nañ ko génne mag ñeek ndaw ñeek ba ñoom seen jiir yi ñu dañ koy jàngale ci wàllu fiqh dañuy wax ne bu ñu séenagul weer wi ku juddu bokk nga bu ñu séenee weer wi nag ku juddu bokkoo ndax koor gi fekku la fekk nga macha allah est-ce que noonu la waaw ñoom seen jili loolu lañ ko jàngale donc soo ko seetloo loolu maanaam li ci alayhi salaatu salaam jublu mooy dajale ci fond boo xam ne fond la bu mën a def dara fond la bu mën a def dara donc loolu daal ci tënk gàttal noonu lañ ko ci defee léegi nag sàggane ko baaxut yéex koo génne baaxut defee ne warul la baaxut Oustaz Mor dañu am dossier bu ñu jox muy dossier koor dossier koor naafile ci la bokk koor gi ci la bokk xëdd ci la bokk dog ci la bokk lu dëgg julli ci la bokk ñu di ko dajale ba agsi ne asaka mu dum koor ci la bokk nga xam ne moo koy tëj bu ko defee su lépp dajee boo ko dajalee da ngay am dossier bu complet léegi nag danañ ci ñëw ci kanam bu ñu demee ci jullikaay ba ci la ñu yóbbu suñuy dossier bu ko defee dossier yi mën a yëg dossier ñu daal jël ci dossier nag mais ki nga xam ne moom génnul asaka mu dum koor bu ñëwee dossier bi nag irrecevable lañ waaw dossier bi dafa manqué parce que bu du koor nekku ci macha allah maanaam oustaz man li ma bëgg a laaj sax mooy comme kan moo koy génnee ki majeur mën na kaa génneel boppam wala ki ne ci biir kër gi kilifa gi yilif ko moo ko koy génnaaleel loolu laa bëgg daal ñu leeralal ko. waaw jërëjëf ki nga xam ne dafa am kër jabar ñaar ba ñett ak i doom ak i surga moom mooy génne lépp donte ñoom mën nañ ko waaw donte ñoom mën nañ ko su fekkee nag am na ku jóg ne ko Pape Doudou ne ko man de papa damaa bëggoon génne sama mudum koor mag sama soxla waaw góor parce que bu fekk Pape Doudou mi ngi ci kër gi ak dundam borom kër gi la war kon su boobaa léegi borom kër gi da koy génn laa Pape Doudou waaye bu ne ko papa man ko damaa bëggoon génn sama mudu koor mu ne ko waaw góor léegi borom kër wax ne bëgg waaw noo def ak mudum koor yi mu ne wante jekku naa ko naa génn mag soxna si ba tey waaye wala mu ne papa ren de moom dangay waaru su ko defee su leeree ba xam ne moom nee na mën na koo génn mu génn bu leeree ne mënu koo génn mu ajuru génn ko defee moom daal na génn rek alhamdulilah ci biir loolu oustaz génn gi kañ lay war ndax ki nga xam ne da koy yeexee bañ dem ci jullikaay bi ba ñëw ndax da koy bàyyi wala boobaay dina ko mën a génn jërëjëf génn gi mooy bu desee ñaari fan
Abdullah ibn Umar nee na bu desee ñaari fan comme neex anticiper ko génne ko te julli jéguñ rawatina bu desee benn fan buñ xasee seen weer nag léegi waajib la daa war léegi moom génn ko bu ko génne déedéet waajib la léegi comme seen nañ weer bi foofa nag ba baa ñuy julli ji foofu moom waajib la fi ki ko génn wut bañ julli ji ba ñëw nag wàccagu ko bu fekkee moo ko tey nag sadaqatun mina sadaqaat ab sarax lay daal di doon daal waaw comme moo ko tey ñu ne ko génn ko bala ngaa julli ji mu ne don damaa xaw a yàkkamti dama julli ji loolu ñëw génn ko ñun tamit ne ko yow sa bos sadaqa mina sadaqaat da ngaa génn sarax mi génn wa asaka mu dum ko am macha allah loolu sax xam naa laataa may dem Serigne Djily rek beneen laaj mooy ndax asaka muddu koor bi nit ki sañ na ko génne ko ci dëkk bi mu ko génnee ndax xalaat mbokkam moo xam ne xëy na bokkuñu fu ne waaye yaakaar ne aajo woon na ko wala sax mu génne ko quartier bi waaw loolu moom toujours bu sharia di jàngale day indi li nga xam ne mooy yuridu laahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra léeg-léeg mu mën a toxoo fii léeg-léeg mu mën a yem fii léegi nag nit ki day xool li muy toxal ndax moom yusur la ca ñëm jëm ndax yusur la ci moom su boobaa lislaam na ko jëlal su boobaa mu mën ko toxal fi yóbbu ko ci ma xam baaxul lu dëgg mais su fekkee nag du yusur ci moom du yusur ca ñële au contraire yusur la ci ñi fi nekk ne ko kon nag na yem ci fii tuxasu min axniyaihim wa turadu ila fuqaraihim na fi génne te bu mu fi jóge donc ñaar yëpp l'islam moom comme diine jàppandal ak ñoom seen yooyu yéen si daa ma sa aji am at moo xam ne bi ku ñëw ne ko def naa nangam mooy la ifaal wala xaraj ni ko so sëriñ si di jàngalee kii daa ñëw ne ko damaa sànni jamra door a watu mu ne ko baax na kii ne ko déet man damaa watu door a sànni jamra mu ne ko baax na kii ne ko man damaa rendi door a sànni mu ne ko baax na kii ne ko damaa sànni door a rendi mu ne ko maanaam keroog sëñ ji keroog lu waay laaj rek mu ne la baax macha allah donc diina tam day sàmm lu lool du force nit ki ni nga koy defee du force nit ki doo ko defee waaye dana ko bàyyi daal ba nga xam ne boo ci yusuru amee nga xam ne baax na ci kee baax na ci ki baax na ci nepp rek mu ne def leen macha allah oustaz macha allah ci jàngat yu am solo yi incha allah xam naa dinañ ci dikkaat gën cee xuus gën cee yaatal bu baax a baax Serigne Djily ni ko oustaz lay taaye te muy loo xam ne lu am solo la ci asaka muddi koor ak ni mu ciy génne muy lu am solo mooy nuñ ko waroon a organiser ba nga xam ni day doon loo xam ne nag day jariñ ñi mu jëm waaye ñu bañ koo pàccal léeg-léeg nga dégg joxal am 200 yi joxal ma sa maam diw jëlal 200 yi jox sa nijaay diw nga xam dañuy jàpp koñ bi mag mu nañu yónnee la 200 su ko defee ni ko oustaz waxee kenn ku ne boo jëndee gura jeexal ci angle boobu rek sëñ Djily taxawaayu muddum koor ci lislaam jërëjëf sëriñ Mor Baye waaye jërëjëf al oustaz nga xam ne macha allah lim ci leeral moom leer na nga xam ne képp kuy déglu rek war a génne muddum koor dina xam ni mu koy génne nga gis ne lislaam dafa bëgg lool ñu génne alal di ko yóbbu ci ñi nga xamante ne ñooy ñàkk yi nga xam ne asaka loolu moo ko tax a jóg waaye ak yeneen bëgg daal ndimbal lii tamit ci loolu la dugg xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xam ne bu ñu wooree bay wari nañu fexe ba feet gi ni mu ko waxee mu rafet nga xamante ni fuqaraa yi ak masaakin yi du ñu dem di sonal kenn dafa xam ne ngeen leen jox ba nga xamante ni duñu dem di yelwaan waaw loolu la suñu borom da ko xeelu ci alxuraan qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla xam nga yonent bi moom moo firi qad aflaha man tazakka loolu suñu borom mi ci jublu muddum koor nga xamante ni kon loolu lu am solo la bu ko defee wax na tamit ni muy toll muy 2 kilo waaye ñu di ko génn rek ca la ëpp ca la ñuy dunde ca réew ma nga xamante ni fii moom ceeb Sénégal bu dee ci Dakar gi bu dee ci région yi dugub waaye képp koo xamante ni daal fa nga dëkk moom lañ fay gën a jëfandikoo moom xam nga kon na nga ko génne azaka wax na tam ni muy toll xam ne 2 kilo waaye daf ci am ñoo xamante ne dañ cee dolli genn wàll ku demee ne Touba xam ne dañoo bëgg mu gën a mat
ndax mudd mi yonte bi ñaari kii saa la da daan def ni ay loxoom tibb ba mu digg doomu mu sotti defaat ko ba muy ñeenti yoon waaw léegi nag dañu wax nit ñi nag buñ gën a dem rek dañuy gën a tuuti ñu nekk nii ñi doon dund ak mën ngaa natt fekk ni loxo yi nga yor jëmm jën yoroon ñu ëpp suñ jëmm yi léegi nag ñu ne ngir mu mat dëgg-dëgg nga xam ne amul lu ci kii ñu def ko 2 kilos ak genn 2 kilos 500 su ko defee tamit ceeb bi léeg-léeg mu am boom day cher lool am boom day digg doon am boo xamante ni dafay yemamaay léegi nag azaka moom dañ bëgg rek bi nekk ci digg bi waaw nga xamante ni boobu lañu kii nee na yaay seet nag kilo ceeb fu mu toll bu defee léegi nga natt ci lu toll noonu daal di koy génn ndax foofu tamit xam naa fu am solo la mooy am na ñoo xam ni dañuy jël ceeb bi rek te xam nga bis boobu moom daanaka ñi ëpp moom wax dëgg yàlla soos la ñu togg wala yu xeetu yooyu en tout cas la ñuy togg dañ ciy bëgg a def yàq léegi nag boo leen joxee ceeb bi dañ koy jaay wa ilaa ci diggante boobu it mat naa taxaw la ustaad la ci ñëw sa incha allah ci ginnaaw waaw waaye dafa am lu am solo wax na ko sax muy Abdullah ibn Omar moomu wax ne mënees na ko génne lu jiitu ñaari fan ma ngir gi ñu ne sax moom ngir imam Malik dafa nangu loolu ñaari fan du ko jiitu loolu day dugg ci li nga wax xam nga tey jii sax foofu am na ñoo tan dañuy wax bu jëm ci wàllu xaalis ba xam ma des na koo def gannaaw bi sax fatwaaye mujj yi dañu wax ne loolu it mën naa ne waaye daf ci am na ñu dagal nag ci ngir imam Malik dañ ñi moom dund rek ndax yonte bi dund la daan jox waaye boo seetee li logique mooy def ko xaalis mën naa nekk ndax am na ko xamante boo ko jóoree ceeb bi bu baree ba bari gannaaw bi da koy wanteer rek maanaam tey jii nii bu nekkoon junni juróomi téeméer lay doon ci moom su ko defee tam day am yeneen yu soxla yoo xamante ne ceeb bi du ko ko mënal am moom ndawal ak pomme de terre ak soble dem sax ba ci ay yére lool waaw ba ci yére yi muy sol sax di ko waajalee njabootam boo ko joxoon xaalis dan day am solo moo tax nag def ko lu dul ceeb tamit mooy ba tey mën naa nekk ci ñenn ñi waaye oustaz dafa la am solo xam nga moom suñu diine ji diine islam cat da cee ne maanaam organisation moom lañ amul su nekk nii tubaab bi dañ ñoo raw ci yu bari nga xamante ni ñoom dañoo am nizaam organiser seen yëpp waaye gis nga yonent bi rek ni mu mel nga xamante ni macha allah léppam dafa rafet waaye ñi mu ko seqal ñenn bokk ñi mu ko seqal dafa mel ne fam nekkoon ñoom newuñu ko waaye gis nga loolu boo ko seetee ay milliards yu bari yaa ngi ne 12 milliards waaye dana ko ëpp sax ndax maa gis naa ñoo xamante ni di caagee yonent bi daf ne la génneel lii rek nga yam foofu ndax lu baax moom mën nga koo def mu gën a tawax boobu mu gën a yaatu mën naa dem sax ba nekk 20 milliards ndax ñi ne ci dëkk bi nii am yore xaalis mën a génne lu ëpp loolu it mi ngi fi bu ko defee itam dimbalante la ci jublu woon léegi da koo natt rek nga xamante ni mooy li mënta nga waaye ku def tamit fa mënta tawaa xayran fa huwa xayrun la mën ngaa def lu ko ëpp moo tax organisation boobu bu amoon kon wax dëgg yàlla buñ ko defee defate ko waxuma la sax waaye ñàkk moom daf fii daal di jóg azaka sax doon naa ko ma ne azaka sax buñ ko doon organiser ni mu ware bañ di ko def ci ay 25 000 que 50 000 que 100 000 waaye organiser ko rek kon kenn waxatu moo tax wax na tamit ne képp koo xamante ni génne na ko lu gannaaw julli moo amoo azaka yi mburum koor waaye nag sarax ci biir sarax yi moom nga am Sénégalais nag dafa tàmm maanaam bàyyi ba dernier moment mu soog di jóg waaw nga xamante ni comme moom ñu ngi séentu talaata kon lu demee ni altine rek wala dimanche sax mën nga tàmbali jublu ci mburum koor yi wax na tamit ñu koy génneel dama foofu alo sax xam nga ci charia dañ wax ni nit ki bu amee 18 ans rek mënal boppam moom way juróom yi nga xamante ni bu dee góor mi ngi ko doon defal moom wàcc na ko léegi nee lu mu ko defal rek coobareem lay doon fii day gis koo xam ne mu dem ba am 40 ans moom yaa koy jox ndekki yaa koy jox añ yaa koy dundal loolu du charia nekk nii boo demee ba majeur mën a liggéey yow bu boobaa yooyu yaa koy defal nga masla bi ñu ci wax nga ñu wax sa bàyyi ne ko yow kat ba ma nekk tey dëkk bi daa dëgër temps léegi moom wàcc naa la waaye am na leneen tamit oustaz bëgg naa tam nga dimbali ñu ci mooy jànq yi ne ci kër yi ndax saa buñ tollee fii dañ koy laaj
ndax man li ma ci xam moo di gannaaw ñoom dañ leen di fay ñoom bu boobaa ñu génneel ko seen bopp waaye bu fekkente ne yow ñu nekk ak ñoom it def ko tatawoo nga génneel leen ko waaye foofu tamit man gis naa sax boobu moo gën a kii ndax gannaaw dañoo néew doole bàyyi seen lépp ñëw nga di leen dundal ak yore leen kon booy génne azaka mën nga ko booleeg ñi nga xamante ne ñoom ngay génneel azaka mooy ñi sa dunduwaat muy say soxna ak say doom ak ba ci way jur itam buñ demee ba néew doole yow nga yore seen lépp it mën nga leen a génneel ndax waxul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira nga xam ne yëf la day daal di alustaan moom macha allah leen di ci jotawaat ci jërëjëf ma am na solo macha allah jërëjëf Serigne Abdoul Khadir Djily yow ci loolu nga ci dolli am na solo waaye jërëjëf oustaz ci ni mu ko ubbee ndax day am solo nit ki buy def dara mu xam xasdu bi maanaam li lan mooy jubluwaay bi lu ko tax a jóg ndax li oustaz wax tey boo doon xool ci logique rek mooy gaa yi woor nga ba koor gi jeex ñu ne waaw ñu waroon ne gaa yi dem leen jox ñu doon woor ñu ne génnee joxaat gaa yi macha allah loolu lu am solo la waaye da nga xam ne suñu borom lu mu def daal am na loo xam ni moom la ci jublu ba noppi oustaz am lu mu ko firee nu am solo mooy ne moom mooy tëj dossier bi nga xam ne nag faaw kon da nga koy def dossier bi mën a tëjee bu ko defee daal di mën a yëg ñu recevoir ko waaye nag su fekkee daa manqué boo ko joxee gars yi dañ koy xool ne la amoo kase da mën nga dem uti kase bi mën naa ba jamono yi fekk mu jafe macha allah xam naa su ko defee rek mu bàyyi Serigne moom itam mu daal di ànd ak ñun ci genn xasida rek incha allah su ko defee bu ñu ñëwaatee nag daal di dikk ci li ci topp Serigne incha allah la koy أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما دل علي العلماء أولياء من لا يزال قوتي وأولياء دل علي العلماء أولياء من لا يزال قوتي وأولياء سر إلهي بالمواجهات وأبدا أقنى يدي والهات دل علي العلماء وأولياء من لا يزال قوتي وأولياء قصيدتي فاخت قصائد الكرام ولتخوض أبدا خير الغرام هديتي مخجلة كل ملك كان مراسيا وعزاء الملك ما أتوجه نصر الله لي بلا إله إلا الله ما أتوجه نصر الله لي بلا إله إلا الله إليك يا خير البرية السلام خطيمك الذي كفيته الملام صلى عليك أبدا وسلام في الآل والأصحاب ربنا السلام وسم مقاما دون كل مقام يا نور كل عبد سما وقام أنت الذي أخرجنا من السلام بك لنور من أباك بالكلام بزرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك زوال تمام أنت النبي ورسول والإمام بك الخياد سالعين في السمام لك الله رب الورى كل مرام لك يا سيدي أزنى احترام جدا لنا باق تعالى عن مرام بك فأنت سيدي حرام نويت شكرا عليك كل عام وكل سائر والكتاب للديام نويت الشكر عليك بخرام وخيا يا سجام الكرام هديتي وخسك ربما بلا انسرام
يا قائدا لي من إلهك المرام تبت لربي سائرا بذا النظام لك وقبله عبوت بالعزام محمد رسول الله محمد رسول الله من زكى في كون ابن عبد الله محمد النور وراف الله هذا رسول الله ما لم يغلب إلى الذي خاطبه بكلمي محمد فرد يفوق تصنيا وفاق جمعا والعداوى مغنيا من سن أن المنتهى مثل الورى فهو غمر قلبه ما نورا درجة المختار ابن المرسل بيعط الله درجات رسله رسول الله أحمد لم يداه حتى يعود كان لا يداه سيدنا الخالد للجنات جف بي القلم سلمنات ولا اللعين والنفاء الله لخيره وفاس من والله لو يفك نور عيسى الروزا وابدا ابليس منه يئسا أغزى أسر الأرض العظيم أبدا منشرفا من شعبا أن يقبلا لم ينو الأخوال والله طردوا لخير من والله لا ينتهي المدينة المنورة سون ما صبخ إن سورا أكرم رب الأرس المدينة إلى جنان وسن الدين أدابنا كل الله من جعل المختار عبد الله سبحانه ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بارك برمتوا ما شاء الله ما شاء الله. نادي هادي وابدا أغنى يدين هادي waaye teg ci xëy boo xam ni tamit sëriñ baa ngi ko tëggee asxaabul jannati li ilayka yaa xayral bariyati salaam xadimika miri kafaytahu malaam salla alayka abadan maazala bil ali wa sahbi rabbuna salaam. waaye nga tëje ko it xasida googu di muhammad rasulullahi maam ni daa ko la koo tàmbale ci man zakka fi kaw nib na abdallahi muhammadu nuural wara falaahi xaasa rasulullahi ma lam yaalami ila alladi xaatabahu bi kalimi muy ñetti xasida yoo xam ni am na solo macha allah te nga jàng koy ci njàngin mu dal njàngin mu yaru macha allah. xam naa oustaz damay indi ab laaj rek bu ko defee nga boole ko commentaire yi njàng mi incha allah muy léegi dañ doon wax ci asakay muddikoor yi léegi nag wax nañ ci ni ñu koy joxeek nañ lañ ko war a joxeek ba wax sax ci ki nga xam ne da ko fàtte ba julli ji ba ñëw waaye ki nga xam ne nag moom maanaam moom moo coobare woo rek mais du ko génne moom xam ne maanaam da ko génnewut moom ndax wax ngeen ni ki ko bàyyi moom ba julli ji ba ñëw sadaqatu mina sadaqaat waaye ki nga xam ne moom da koo bàyyi te defu ko te ci coobare boppam rek la ko teg. jërëjëf ñoo ngi am mbégte lool ci Serigne Baye ci xasida boobu mu yëkkati te xasida yëpp mel noonu ndax tem ji sunu borom def ci xasida dafa mel ni ci xasida rek la ko def ba alxuraan weesoo temi na lool waaye ci biir sam baat bu am solo boo xam ne bi ñëpp xam naa jàpp nañ ko muy hadiyati mu jëlatu malik xam nga koo xam ne kii fu ñuy laajee ay fukki dërëm ki juróom lay génn bu ne bu xeetu milliard teg ko macha allah na gaa yëpp waaw mu jëlatu kulal malik macha allah waaw parce que xam nga jotaay bu Ousmane Massa toog rek bu ñu laajee la ñuy laaj lépp lay def buñ nee na ko ne indi nangam rek mu def na ko ne indi nangam mu jënd téere bi mu jënd téere bi ñaar fukk mu jënd téere bi day wax lu mu jar na ne yàlla fay bu fekkoon jamono melu nii mu mel yéen ñi jàng xasida yéen ñi moom disque d'or yi ndeysaan malheureusement ndeysaan yéen ñi jàng xasida yéen ñi moom disque d'or yi waaw yàlla fay leen amiin yaa rabbi ki nga xam ne moor asaka dafa jot mu dum koor mu ne moom du ko génn
loolu murtad lañ koy tuddee ci lislaam ndax bi wax ne def leen nangam ni man duma ko def loolu lu xaw a lu garaaw la sax lay wax lu wax lu xaw a garaaw lu garaaw la yonent bi ne def leen nangam ni man duma ko def bu naa def di su fekkee daf caa lot am na lu ko alxuraan lu ko nuñ ko tëralale sharia bu fekkee daa fàtte am na lu ko tërale mais nag lànk kaar ne da ko dul gën a loolu moom benn affaire ndax am na yoo xam ni ay teggin sax mayewu ko ci diggante jullit yi ak yàlla yónni woon ci ñoom te itam fal yaxtari lazina yuxaalifuuna an amrihi an tusiibahum fitnatun suñu borom neen ñëm naan def leen duñ def nañ ma moytu waaw maga wax nag ñëm naan def leen ñu naan duñ def mu neen nañ ma moytu fal yaxtari lazina yuxaalifuuna an amrihi an tusiibahum fitna waaw donc loolu nga xam doone man du ma ko génne léeg-léeg ñu war ba war nga gis jigéen ñu ne man du ma fayanteeg yàlla bor du ma fayanteeg yàlla bor kooku dafa jàpp ne koor gi yàllaa ko moom parce que mooy tax mu falu parce que loolu dafa garaaw du ma fayanteeg yàlla bor mel ni yow dafa am loo ko ameel boo ko fayu di am lu koy métti yow sa yëf la wali tukmilu l-idda wali tukmilu l-idda yow la ko wax luy wali tukmilu l-idda mooy na dossier bi mat adat bi mooy 29 jours maximum 30 nga war 24 matal manqué nga googu nag du mooma ndax ba demee ci ambassade bi di wuti visa te yóbbuwoo këyit wuñ lay laaj ñoom du amuñu problème ku am problème yow mi déposé am waaw macha allah yow mi déposé am problème kon suñ borom dossier bi mu lay laaj bëgg laa may yërmandeem ak njëggalam ak goreel la ci sawaraat tax jeex na su ko defee nag bu dossier bi matee mu bëgg nga déposé toog di xaar ba xam macha allah te kat bu dee ci ambassade bi boo déposé da ngay toog di déglu doo forcé kenn donc suñu borom kon balaa ngay wax ne fay na ma ak fay ma ak nangam na dossier bi ma d'abord li ma sant lépp nga déposé nag toog di xaar naan nag yàlla nu yàlla nangu loolu mooy ñaan googu macha allah mooy ñaan googu kon tey na du ma ko génne moom ëpp naa def waaye ki nga xam ne oustaz kon da cee lott moom nga xam ne bañu ko waaye daa lott xëy na nag bi ñu waree ba noppi am na sax xéewal yu ko dikkal bu ñu doon wari laay yàlla tere amul lu mu génne mu dum koor wàccagu ko dañu ne wàccagu ko li feek laay génnagul adduna tuulal umri léegi nag laay mën naa toog mu yàgg mu am dara mu ne l'an 2024 koor ga tombé woon ak avril génne moon asaka mu dem koor nag am naa lu ko mën a génne mu génne ko ñu jël loola yóbbu ko ci dossier ba boobu mottalee ko dossier registre ba rek yëkkati baax si waaw dama dans 2024 rek xam nga waaw très bien xam nga léeg-léeg nga def dara ñu may la sensu demal te del siwaat waaw da ngay compléter dossier bi waaw loolu lu am solo la li amoon ci parrainage yi très bien daa manqué ñëw leen mot waaw kay mu nga sëñ ji su ko defee ñu jël la wàññi dossier mu dem léegi nag su tàggam yàgg mu ne 2024 di wax dëgg yàlla mu génne bu koor koor ga tase woon ak avril mu génne ko ñu dem ci dossier ba gis ne wax na dëgg daal di ko fay teg dossier bi macha allah oustaz man su may ñëwee mooy daa am benn dossier tamit comme que ñu ngi ci dossier yi boo xamante ni day indi problème ci koor gi am na ñoo xamante ni sax moom lañ gën a fonk mu dum koor gi ngeen wax mu am solo lool dossier boobu tamit day yàq ay diggante ci njëkk yeeg gore yeeg ci diw indi lu mu suukaru koor te ci koor gi dañ ni daa war a defal jikko yi ba boo ci jugee lu bëri mën a dañ ci yow waaye am na ñoo xamante ni sax buñ jugee ci koor gi mën naa indi sax ak meroo ci seen diggante ci weeru koor lañ nekkoon mu li am solo laaj nga lu am solo loolu sëñ ji li wax sànq ne gémmiñ dañoo xaw a dugg sukkaru koor dafa jugul di dox lu am solo ki dëkk ci koñ bii xam ne sëñ ji mi ngi ci kër gii nga jël fa sa 15 kilos sukkar ñëw nuyoonteeg moom ne ko lii day maa la ko jàppalee ci koor te alayhi salaatu salaam wax ne ku jàppale nit ci ndogoom am tuyaabay kooram
nga yaakaar ne kooru sëñ jili tabaarkàlla dina ko woore nin ko santaane yàlla na ko yàlla nangul nga daal di yëw nag kon nag mën naa fexe ba am ci kooram bi sëñ jili daa amoon génn góor gu dëkkoon fii ci Yaraax fi génn àdduna suñu déggee bu déggee ñu ne Mor Mbaye mooy animé ca Ali Imran TV émission bi diine da lay woolu nga ñëw mu ne la looy dépense nga ni 1500 par jour loo soxla ci ceeb lu soxla ci diw gaz nag ba nga wax lépp fi nga toog daf la koy jox waaw waaye li ci des nag day biri ci registre bi ne leen ne doom yi fu weer deexatee yët leen Mor Mbaye 700 000 yi boobu baax na kat waay doom yi ne ko waaw bàyyi lu xew mu ne dama ku baax kii di lekk ci sama lu baax li ndax ma am ci lu baaxam li loolu moo juróon sukkaru koor ñu koy jox ustaas yi ilimaan yi di ko jox sëriñ si di ko jox ñi yëngutu ci diine ñu leen ko doon jox léegi nag gémmiñ gi ci dugg mooy dañ ko walbati commercialiser ko au lieu ñu yët ko sëñ jili dañ ko yët léegi nogay en tant que goro sëñ jili loo ko ma seet mu jël mais goro bi dafay am loolu boo ko indi duñ ko jël waaw naan lu ma koy dee très bien léegi nag bu fekkee jëkkëri ndaw si mënu ko mu war koo jël mu war a jëndal gorom 4 mètres yi jasneer joxe 100 000 francs yu ko ñëw togg ndogu ganaar indi boisson léegi loolu te jëkkëram lu mu génn mu dim koor da koy të soo indee lu mooy loolu doomam yu jigéen ñi xas la doomu jigéen ñi ñoo lay xas wi lay xas dañ koy di xas ba déwén te xas wu yàgg ci kër mën naa déranger jëkkër pour bëgg a noppali ci xas wi mën naa demal sa kër yaay toog te sul yow ok te loolu taxutoon mu jóg te da doon defar si macha allah donc est-ce que mu dum ko xaw ma ñu koy waxee sukkaru koor li ko taxoon a jóg lu am solo la sukkar lay doon ku baax lañ koy jox point incha allah sukkar lay doon ku baax lañ koy jox boo ko joxee kilo mu jël boo ko joxee libar mu jël macha allah waaye ñoom nag léegi fi mu doy na waar daal yàlla dimbali allahumma min jërëjëf oustaz macha allah jërëjëf jërëjëf bëgg macha allah am na solo xam naa Serigne Djily yow itam ci angle boobu rek commentaire ci njàng mi macha allah ak ci ruq boobu rek incha allah oustaz ñu ngi koy joxe mat na sëkk tey tamit te ku koy déglu dana xam daal li muy wax dama dana jegeel na ko daal su ko defee di xam ne rek ba tey tamit ci avec ay mbuddum koor moom nit ki mën na koo leb tam bu wóoree ni moom mi bu lebee def ko dana ko fay mooy ba tey sharia bu dee daal man na yaakaar naa bu nu waree ba gis bi déet si war nañ maa yónnee 100 000 mi nga ko bu ko defee mu def ko léegi tamit ci suba goo ñu koy génne fajar xam nga dañu xam yonent bi li mu ko jot def yëpp jamono boobu la koy def waaye jamono yooyu dafa wuute ndax dañ ko doon génne moo di da ngay dem raxas ba mu set rek nga jëfandikoo muy tàndarma waaw nga xam ne loolu moom heure bu mu ñëwee baax na amul préparation yu yàgg mais nit ñi dañu ko war a xam bu ko defee tamit lim ci wax nag ci wàllu mburum koor moom macha allah léegi moom mat na sax nga xamante ne képp koo xamante ne daal mi ngi koy déglu kon na waaj benn mu génne ko xaalis wala mu génne ko li ëpp ci li ñuy dunde mu doon ceeb wala li nga xamante ne ni mooy diwlin su ko defee na xaalis boobu dañu di ko waxaat rek ci jamono yi gis naan daal mu ëpp maslaxa ndax nit ki boo ko joxee moom na ci mën a def yi mu bëgg a def te bu dee ceeb moom benn matière la boo xam ne day mujj rek dem jaayiwaat ko léegi nag loolu moo ci suukaru koor man da nga xam ne léegi tuddatu ko moom moo maanaam sonalu koor laa koy da ci am ñoo ma dikkee rek dañuy fër-fëri ma ne ko sa waxe yow nga dem ut jesner kay du suukaru koor gis naa ñoo xamante ne sax or la ñuy jënd fa gis naa ñoo xam ne oto nga xamante ne léegi nekkatu ngir yàlla waaw oto puukare lay doon kenn ku ne di wan sa morom ne ko maa la ko gën a mën a def daa nga xam ne kon suukaru ko moom ni ko ustaz waxee dimbalante la woon comme ni ki ndawtal la niñ ko mujjee yàq waaw sëñ Murtada sa atam yu mujj yi da koo tere woon waaw nañ bàyyi léegi ndawtal waaw bu ko defee nag suukaru koor it moom bu demee bay lor it
moom daan nañ ko organiser waat. moo ci gën jërëjëf Serigne Djily Abdoul Khadir Samb jërëjëf Oustaz Alioune Sall ci njàngale mu rafet mi te jege ni mu koy waxee ndax moom laa déggoon mu ne sëñ Abbas Sall moo leen waxoon bàyyi leen waaraate bi te yeete gars yi bu ñu nelaw di xandoor nga tiim leen naan daxala dugg xaraja génn ne moom dañuy continuer seen i nelaw rek macha allah foog nga leen pëkk ban jóg macha allah kon bu ko defee rek xam naa bëgg dañuy dem jëli suñu reportage du jour incha allah suñu dellu seen nga wax ñu fan nga nu demaloon ak loolu fa jëleli woon تكن بضمآن عقب الصلاة احفظ 3 أسطر مع كل أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله mbokki ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi leen di nuyu bi gën a tedd muy asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ni leen koy defalee saa su ne seen reportage du jour te ñu ñëwal leen fii ci Pikine marché Zeng sëñ Mor ñu ngi ginnaaw bi ñu lay nuyoo bu baax di la ziar bu baax suñu invité tey bu mag bi di al Oustaz Alioune Sall Serigne Djily ak plateau Pencum Koor bi yëpp ak suñu caméraman yi nga xamante ni ñoom la ñu àndal kon mbokk yi bu leen dara raw boo leen ñu toppee rek incha allahu rabbi ci reportage bi ñu leen fas yéene amal tey fii ci marché bi tailleur yeeg commerçant yëpp ku ci nekk wax ñu rek ñoom naka lañ gisee julli gi ak naka la clients yi di ñëwee ak yooyu incha allah kon topp leen ñu jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey ñu seen reportage fii ci marché Zeng ci place Soxna Kiné Gueye ñu koy laaj naka lay dundee koor gi ak li nga xamante ni mooy njaay mi ba xam Sénégal yi tamit ñu ngi ñëw ci marché bi di jënd di waajal événement bi nu mu demee Soxna Kiné. maaleykum salaam ñu ngi lay ziar bu baax sëñ bi di la jox sa wàccuwaay waaw di leen sant bu baax ndax ñëw gi ngeen ñëw fii di ñaan suñu kàddu yàlla na egg ak jàmm ak salaam koor gi nag moom dugg nañ ceeg bisimilaay ñi ngi ñaan ñu génn ceeg jàmm ak salaam événement bi nag moom ku ne xam na dëkk bi fi mu toll nii dafa xaw a sooxee ku nekk la nga mënoon mënatoo ko mais sant yàlla rek sant yàlla ndax ni mu daan demewul noonu mais loo fekkee rek après dañ ciy sant bu baax daan na gën a def bur wi nag mais nag moom sant rek comme ni ñu ko waxee waaw sant comme ni nga ko waxee waaw mi ngi am mais tuuti rek ndax dëkk bi ku ci nekk rek ku mënoon fukk instant bi benn ngay mën wala xaaj mais loolu lépp nag sooxee dëkk bi la mais ginnaaw yàlla dogal na ni am nañ changement dañuy ñaan président bi dal yàlla na indaale ak ay xéewal ku nekk gis ci sa bopp daal waaw sant rek di leen sant yéen tamit di sant sama càmmin lii fi ñëw tey di leen ñaanal yéen tamit ngeen dund ba yor seen yëfi bopp rek ci barke Cheikh Mamadou Fadal. jërëjëf soxna Kiné. ñu fekk ak suñu benn yaay tamit ñu fekk ko fii muy jaay ay dàll moom ñu fas yéene di ko laaj naka. jërëjëf mbokk yi ba tey ñu ngi fi ak suñu benn yaay bu ñu fekk muy jaay ay dàll moom it ba tey ñu koy laaj naka lay dundee njaay mi ba xam Sénégalais yi ñu ngi ñëw di jënd di waaj événement bi ba xam daal njaay mi ngi dox. njaay mi daal a ngi nii doxagul moom da événement ñoom dernier moment la ñuy jënd bagage yi seer na njaay mi kenn jëndul ku waxaale dem loolu daal lañ fi nekkee ñun waaye nag bu desee ay ñeenti fan juróomi fan xëy na dinañ jaay ndax heure yooyu rek la ñuy jaay waaw waaye heure yi ñu toll na fi ay benn rek la ñuy jaay fi mu toll njaay mi de moom gisaguñ ci suñu bopp nag fi mu toll gisaguñ ci suñu bopp dëgg yàlla ni tàggatoo mooy xanaa rek bay waar rek kon ko ñun lii lañ xam te ci lii la ñuy dox lii la ñuy liggéey ba ma dalee jaay ba ëpp na ñaar fukki at mbedd suñu maire Amadou Diarra mi ci lañ nekk dëgg yàlla mu ñuy daggal di dimbale doomu aadama yi dimbale jigéen ñi mooy waral lii yëpp ñuy toog di jaay suñu maire bii moo dimbale ba ñu toog fii di jaay tey jii dëgg yàlla tey buñ fi ñemee ba di fi jaay moom la waaye njaay mi ci boppam nit ñi ñooy jëndagul balaa ñooy jënd tey ñu ne suba la julli mbala gannaaw suba la julli nit ñi commencé di ñëw di jënd seen doom yi waaw kon nag dañ ko gërëm rek di ko sant ndaxte fii lépp moom la moo dimbale jigéen ñi ba tey ñu xej fi tey ba toog di jaay di ut luñ def ci suñu jaboot kon nag dañ ko ñaanal rek gudd fan ak wér yàlla may ko li mu bëgg moo xam ne li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal. jërëjëf suñu yaay jërëjëf mbokk yi ba tey ñu ngi fii ci marché Zeng ci biir marché bi fi ñuy jaay njaay mu sew meeg ñoom pomme de terre ak sobleeg bi ñu taxaw ak benn commerçant di ko laaj fu njaay mu toll ba xam clients yi ñu ngi ñëw ak fu prix yi toll. waaw bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonante bi di sant Cheikh Ibra bu wér di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul
waaw njaay mi nag ñu ngi jënd ñu ngi jaayaat quoi ñu ngi jëndee Caaroy ñu ngi jëndee fii yenn saa yi te dëkkul benn prix quoi da ngay jëndee lii bu subaa nga jëndee lee rek. prix yi waaw non day yéeg ak a wàcc rek nag yenn saa yi nga jënd soble mun nga koo jëndee 8500 bu subaa mun nga koo jëndee 8000 wala 7000 daal. clients yi waaw affaire yi moom ñu ngi koy meññ ak ñoom rek ndax ñu neexul ci ñoom neexul ci ñun mais donte ñun tamit ñooñu fi tax a toog mais benn instant bu ñëwee mu am nu mu doon sa client dépassam bi mu ñëw matul mu doon sa client il faut nga am noo mel ak moom kon mu yomb ci ñun yomb ci ñoom moo gën daal. non xam naa nag ñun moom ci commerçant yu mag yi la ñuy jëndee mais li ci ëpp moom ci commerçant yu mag yi xam naa ñoom loolu seen biir la ñoo koy gisee quoi dañuy dem ci ñoom rek ñu ne la lii ak lii missionné ko quoi xool nuñ doxalee. pompiteer bi moom essence yi nii mu ngi jar 8000 8500 mais essence yi nii moom xalaat naa boo moytuwul moom mun na yokk mun na wàññeeku mais ñun daal lu mu gën a yomb si ñun ci lañ gën a moo nu arrangé daal soble bi es bi nii mu ngi ci 8500 8000. waaw xanaa di sant ñëpp rek di naan nii ngeen def nii tamit nii la rek ndax nit moom boo nekkee si réew faaw ngay gëstu di dugg ci ruq yi di xam nuñ toogee waaw ñun nag ay Baay Faal la ñu ngi daara ja fii di ko xidma gaa yëpp a ngi nii fii mooy marché Zeng di gërëm sunu kilifa boobu muy oustaz Alioune Sall bu wér a wér yàlla yàggal ko fi yàggal Sëñ Sidi Muxtaar fi ba wér lool di gërëm Sëñ Abdou Karim Mbacke sama sëriñ yàlla na ñëpp am jàmm. jërëjëf. yaa ngi jëf mbokk yi ba tey ñu ngi fii ci suñu mbokk tailleur yi ñu tax ak benn mbokk tailleur bu tudd Kalidou moom ñu koy laaj ñoom naka la ñuy dundee événement bi est-ce que clients yi ñu ngi ñëw yaa ngi ñëw ak fu ñëw ñu toll daal. waaw fi mu toll nii moom mën naa ne ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi sant mais daan na gën a neex nag rawatina mën naa ne li may gën a kaa sax mooy chinois yi ñuy bàyyi ñuy dugal matériel yi ci dëkk bi yàqal nañ tailleur yi léegi bu doon ne da nga yor sa machine daami ne di ci fortaatu léegi mënatul nekk. sa parce que yàq nañ job bi dugal nañ seeni machine ordinateur lu ne dugal nañ ko fi ba tax na tailleur yi yëgatuñ ci seen bopp loolu tamit bu ma sañoon dama koy souligner pour souligner ko sama mbokku tailleur yëpp xam nga di wax ni événement daan na dàq événement bi waaw daan nañ ci gën a gis suñu bopp tey ji mën naa ne 9 jours moo des xaw ma 8 jours tailleur boo joxoon ñaw nii da koy jël sa parce que waaw daan na fekk ñu baare léegi nag ordinateur bi yàqal na tailleuru daamine yàqal na ñëpp te li ko waral leen rek la mooy suñu njiitu réew yi ñoo bàyyi lu ne dugg ci dëkk bi tey ji buñ bëggoon seenu Sénégal liggéey am na neneen lu ñu waroon doxalee mooy yenn matériel yu bari waru ñoo bàyyi mu dugg ne sinon yàq nañ job bi tey ji ni ma si daan yëgee sam bopp man wax dëgg yàlla yëgeetuma ko noonu te rien affaire yi ñu bàyyi muy dugg gis nga boo duggee ci mercerie yi yëpp ay baatu chinois nga fay fekk léegi yow li nga daan gagné ci daamine bi mënatoo ko cee gagné léegi da ngay obligé toog bari na machine daamine yoo xamante ne boo duggoon ci atelier tailleur da ngay fekk mu gaare li ko waral mooy ordinateur yi nga xam ne chinois yi imposé nañu ko waaw. non événement bi moom amul baare non événement bi amul baare looy baare c'est parce que ñaw amul lu ñëw da ngay jël rek te xam ni mën na pare waaw. non man pour man événement korité du événement tabaski mooy événement bu doon korité tey jii bu dee korité la 10 jours ngay commencé jot ay ñaw bu desee 10 jours mënoo tee ñaw lu la satisfaire waaw bu dee tabaski tamit mën nga lu raw di nga da ngay 1 mois avant da ngay ñaw par rapport ak korité man def ma ko événement vraiment waaw di sant ñëpp rek di nuyu sama grand bi Alpha waaw moom laa seet si woon tey quoi ñëw mu teg ma ci machine bi fii may dawal waaw mais moom alhamdulilah ñu ngi sant bu wér
jërë ngeen jëf mbokk yi tey li leen indiloon ci seen reportage du jour fii ci marché Zing ku ne gis na ne laaj nañ commerçant yeeg téer yi ku ci nekk wax na naka lay dundee ak événement bi sëñ Mor kon tey li leen indiloon di leen jox dig daje xam naa ne ba pencum koor bu déwén di ñaan yàlla ñun ñëpp ñu fekkee déwén incha allahu rabbi kon wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin تكن بالظمآن عقب الصلاة احفظ 3 أسطر مع كل jërëjëf Serigne Seck bëgg fàllu ci reportage bu am solo boobu xam naa jamono ji moom waajur yi ñu ngi ci waajtaay waajal tuut tànk yi ci lu xeetoog lu ñuy sol ci bis bi jëm ci yéereek dàll ak yu ni demee mu mel ni nag jamono yi bëgg xam naa ni yow yaanu defaloon reportage bi xam naa marché bi moom njëg yi mel na ni seer na fi mu toll nii. jërëjëf sëñ Mor gis nga waaw reportage du jour bi tey moom mi ngi leen demaloon marché Zing fii ci Pikine defal leen reportage ci ni nga ci waxatee sax xeetu soble yeeg ngéyeen yi nga xamante ne ñoom fi mu toll nii seen xel yëpp a ngi ci kori gi ci ganaar yeeg yooyu ci dem nañ ci téyeer yi waaye ñëpp tamit même cadre rek mooy mbir yi daal moom mu ngi woon fa mu nekkoon rek daal xaw naa des daal ci nit ñi niñ daan ñëw di ñawloo ak ci njaay mi cher gi mu cher rek waaye nee na ñi ngi am yaakaar ci régime bu bees bi xëy na bu ñëwee li ñuy njëkk a wàññi mooy dund gi ñoo ngi ciy am yaakaar bu baax daal tey daal loolu lañ leen indiloon mais mars bi xaw naa métti tuuti. jërëjëf Serigne Seck bëgg faalu ci reportage bu am solo boobu macha allah xam naa waxtu yi moom daa mel ni moom léeg-léeg damay xaw a ñaawal di mel ni luy naaw daal macha allah xam naa bu ko defee nag oustaz dañuy daal di nag song nag sunu ñaareelu partie muy nag julli ay di julli korité nga xam ne nag suñu wooree ba am 25 wala fanweer ba mu mat nag dañuy xëy ñun ñëpp kenn ku nekk sol lu rafet daal di génn ñu daje ci jullikaay ba imaam daal di xutba daal di waaraat nit ñi delloo leen ci yàlla oustaz ñu bëgg ñëw nag ci salaatul iid ak ya ci aju. jërëjëf moom tam ñaari pàcc lay doon ibaada wa tarbiya. ibaada gi mooy ni ñu koy jàngee ci fiqh. tarbiya gi mooy enseignement bi ci nekk. ibaada wa tarbiya. boo ci jël nag doy na sëkk ab jotaay. bu dee ci ibaada gi ñaari rakka lañ koy def. te yoor ba bu dee ci korite ñu xaw koo dëgëral. ndax nit ñi mën a noppi seen asuka mu dim koor. amul nodd amul liqaam. buñ ko mënoon duñ ko jullee ci biir jàkk yi lu dut muy jàkk yi biir capital bi nga xam ne cour bi buñ ci boolee jàkk ji mu gën a yaatu waaye liñ bëggoon mooy dem foo xam ne fu yaatu la ñëpp ñëw xale yi ñëw mag yi ñëw góor ñi ñëw jigéen ñi ñëpp ñëw lu doon feet nga xam ne kenn du ko wute noonu la ko fiqi jàngale naan la nangami rak kabar la ci rakka bu njëkk bi nangami kabar la ci kabar bu mujj bi day am xutba day rakka yi ku dem ca ndànd fay ga doo nuyu jàkk ja nangam lu lañ ko jànge waaye boo ñëwee ci tarbiya gi muy enseignement bi seen jiili mu war ñaar fan ak juróom-ñeent ba fanweer bi ko Mor waxe ñu xëy ñun ñëpp sangu ñun ñëpp sol suñu yére yi ñu jàpp ne moo gën a rafet ci suñu yére wuti barabu jullikaay ba alayhi salaatu salaam da koo fonkoon ba musu ko rate da koo fonkoon ba bu xëyee day naan gone yi acc sang leen gone yi jigéen ñi waaj leen bu jigéen ne man kat tey moom julliw ma mu ne waaye man ngaa teewe c'est ça donte doo julli sax waaw julliw ma ndax damaa gis sama ngant mu ne waaye man ngaa teewe gur ñëpp andi moo tax ñoom sëriñ Jili bu ñu koy jàngalee dañu jàngale saar wu jege ñu toog ak Kawsar saar wu jege waaye sëñ Mor saar woowu xam naa bu ma kon ñun ñëpp ay julli ci bu ñu déggoon enseignement bi ni saar woowu ndax yonent bi moo xewle tey la korite wala tey la tabaski doomam wàññeeku doom ju góor bi dese woon yoon bi ngànt la sens ñaara daje keroog aada ak sharia suñu borom nag xam ne bu ko aada ngankee sharia ñàkk ko ndax am na yoo xam ne fi ne ci pénc bi aada nu ko yàqal li ñu nekkoon léegi ci
ci sukkaru koor yi gis nga ni ko aadu def alayhi salaatu salaam nag sunu borom ne ko inna a'taynaaka al-kawsar li ma lay jaxale ci dëj bii mooy dama la yëgal ne jox naa loolu ëpp li nga ñàkk tey jox naa loolu ëpp li nga ñàkk tey loolu mën naa dal xel kat waaye li muy tekki mooy jox naa loolu ëpp li nga ñàkk tey da nga gis tailleur boo xam ne ni ko reportage bi defee léegi tailleur boo xam ne àggale ñawi gone yi moo ko gënal julli kooku sagalul borom am de nga xam ne dem julli ji ñëw àggale ñaw yi moo gën ci moom. waaw kay loolu la sëñ aadi loolu daal wax nañ àggale te julli waaye nañ julli te xaw ma nañ julli te àggale lañu wax waaye nañ àggale te julli mu ne duñ ko wax waaye taximan bi nga xam ne kalandoo la yor defee nag bu dawee ci bés bi dana am lu ëpp la mu doon am suñu waroon na ko bu ma rusloo gaareel te ñëw julli naa ci nag Kawsar jox naa lu ëpp li nga bëgg tey ak yëpp maa ngi lay jox loolu ko koy benn la nag ci gaa yi ñëpp rek ba nun ñëpp su boobaa kenn ku ci nekk wax dëgg yàlla am war naa mën a bàyyi li muy def dem julli ji su ñëwee àggale moo tax mu ne ko fasalli li rabbika waaw sagale ma ko julli ji li sagale ma ko fasalli waaye li rabbika waaw sagale ba ko du dëgg léegi nag képp koo xam ne ki tam programme bi def nga ko bàyyi ay ñëw wala bàyyi nangam di julli ji dafa am ko naan la mais yow saa waay yow nag yow da ngaa gëm affaire yi nangam mën na la inna shaani ak waaw ki lay corriger ni nga def huwal abtar moo nar a ñàkk barke ba déwén waaw xam nga toog ci machine di ñaw ba xëy retraité te amul machine boobu moom am na barke newu ci de déedéet waaw yorub taxi kenn musu la embauché siiru rek yu mel noonu moo koy waral de am koy jàngale ci lu bari leer na dañu inna shaani aka wal abtar ki lay corrigé ci ni nga def defe ne ni nga def dund moom dem dafa baax wal abtar moo nar a ñàkk barke ba diwan donc loolu su mokkoon loolu yonent bi waxoon kon bu ñu xëyee góorgóor gone yi mag ñi jigéen ñi ndaw ñi ñëpp la ñu góorgóor yóbbu leen ci jullikaay parce que feet ñi koy def dañuy soxla aw nit ba nga xam ni tey am na lu xew dañuy soxla aw nit invitation sax dañu invitation d'honneur te yow tribune officielle lañ la woo nit ñi dañuy ñëw léegi nag xeet gii nag moom tamit dafa soxla aw nit seen ji dafa soxla te moom am na nit sax nit ñi bëgg te dañoo demul rek oustaz foofu rek xam nga bu dee julli àjjuma la dañuy wax ni dañ cee taamu lu weex bu dee julli korite nag waaw la nga gën a setle rek alayhi salaatu salaam amoon na ba mantoom defe naa bu wert lañ wax waaye daal moom bu korite jotee moom lay sol bu ñëwee su mi denc bu tabaski jotee mu sol ko bu ñëwee su mi denc daf ñoo bëggoon a noppal ci il faut nu sol lu bees gis nga yooyu nga naan daa seer nga naan ñëw yi nangam ak ki nangam bu ko nekk fóotoon sa bu yërey daaw ku ñu tàmbali koo xewal léegi tey mu yomb kon daal lu bees li lu ci farata boo mënee nekk baax na waaye bu mënta nekk it nga solli nga su mënee nekk na nga def ko man de fii ne man tam damaa fexe ba am sama benn mant rek bu koy jotee rek nga yóbbu ma nga ba denc ci jëkkër bu koy jotee rek mu dugg si mu noppee mu yokkaat denc macha allah dundale ko sunna si dundale ko sunna si ba noppi noppaloo ko boole sa njiil xam nga sunna dafa noppale lool boo ci nekkee da ngay noppalu xoolal rek fóotal li nga seetle parfum bi nga am xëyal julli ji ana coono ba léegi nag li ciy nekk coono ñoo ko ci suñu bopp fokk nga am xaftaan bu bees mbaxana mu bees kaala gu bees dàll yu bees wutal ko xale yi wutal ko seen tànta wutal ko seen yaay da nga ciy génn moo lay dugal ci nga dem ne da ngay wuti ni ko ci ni ko gars yi di waxee léegi li ñuy joxe ci solde yi mooy avance solde yi waaw léegi am na ko xam ne bu avancé solde am bala ca génn koy domp rek
waaw yàlla na yàlla boole dimbali am solo la macha allah donc tarbiya la wa ibada wa tarbiya lu ci nekk rek am na ci lu am solo lu ci nekk macha allah ba tey foofu oustaz bala may dem ci sëñ Jili damay faral di gis tamit ñoo xam ne bu ñu ñëwee julli si su ma am ne salaamaaleykum rek jël seeni daal maanaam duñ fa xaar xutba ba loolu tamit mat naa bàyyi xel waaw loolu seytaane moo ciy liggéey seytaane moo bëgg kuy jeexal sa audience nga ne ko tël démb wala barki démb bi président bu bees bi di gunge président bu njëkk ba dafa jàngale lu am solo parce que nun lañ koy jàngale dafa taxaw ci bunt bi ci palais bi kee di dem am na ko bu doon moom da ngay dem rek mu dem loolu kenn ko gunge ni ñoom sëñ Jili ñooy jàngale ki julli ba noppi lu tax ñu naan ko subhanallah 33 bañ sëlmal rek dem lu tax ñu naan ko subhanallah 33 alhamdulillah 33 allahu akbar 33 teg tey ixlaas ak ayatul kursi ak yooyu mooy dañoo bëgg audience boobu mu amoon ak suñu borom audience suñu borom kenn du ko kette léegi nag loolu ci seetaan moo ci liggéey am na ci ñoo xam ne fi ne ci jullit farata bu imam ne asalaamaaleykum balaa dóoru fii dem nañ bi yàgg macha allah léegi nag bëgg koo layal nag léegi sax ñu la alxuraan moo ne fa isaa xudiyati salaatu fantashiru waaye sax fa isaa xudiyati as-salaatu nga xam ni kon am na dafa am alif ak laam day mel ni kon àjjuma ji la yaa ko wax mi ngi noonu kon am de waaw léegi tey ginnaaw daf na fas aw ci làkku alxuraan bu lay libéré fantasiru la waaw ginnaaw moo la fas aw loo jàppoon bàyyi ko kon su noppee ci yow daf naan dellu ci la nekkoon dañuy bàyyi bee jëf bee bàyyi bee voilà ndax dañuy bàyyi ba imaam di xutba ñuy ñëw mu sëlmal ñu dem léegi nag imaam bi sëlmal war a wax ak xeet wi nit yàkkam ci dem bu xamoon fi mu daggee audience bi ak la tax mu dem ak lam ca doon amee dafa am góor gu baax bu ñuy wax Xaaj Ibrahima Sakho daam ko seet si woon bëggoon mu dimbale ko ci ay mbir mu ne ko waa baax na toogal xaar ma léegi nag wuti lu bari bi muy lata ñëw fekk na waaj a dem ba keneen ñëw toog fa ka doon joxe yëf yi ñëw fekk ki toog mu jox ko ko waaw te lu duun la nag waa ji nag door faa jógee ne moom daal di ñëw ne ko maa ngi doon xaar waa ji mu ne ko foo nekkoon mu ne ko damaa doon barab sàngam mu ne ko am na ku la fa wuute ba jox nañ ko nga xam ne la mu doon dabu ji di ko raw ko loolu day am ci julli asalaamaaleykum rek jóg léegi mu ne asalaamaaleykum jóg est-ce que amutoon luñ la doon jox nga far jóg mu ñëw nga wàcc ko fa ñibbi donc loolu ay teggin daal mooy buñ sëlmalee julli korité julli tabaski imaam di xutba loo yàkkamti déglu li mu wax soo déglu li mu wax it toogal diirub ba mooy noppi loolu mooy teggin jërëjëf macha allah jërëjëf Oustaz Alioune Sall ci njàngale mu leer mi te yaatu ci korité ak ya ca aju xam naa Serigne Jili Abdou Khadir ni ko Oustaz waxe rek macha allah muy bis boo xam ne mat naa bàyyi xel mat naa fonk mat naa waajal incha allah. jërëjëf sëñ Mor Mbaye jërëjëf al Oustaz da ngay bég lool ci waxtu yi nga xam ne dafay am solo lool. sa am njàngale mi moom lañ bëgg. su ko defee loolu def naa sëñ Abbas Sall moo ko waxoon. ne dee leen yeete te bañ di waaraate rek. moom noonu la ko def noonu la ko nit ñi bëggee. mooy force am maanaam ne ku koy déglu rek. da nga ciy jëriñu bu baax xam nga it moom mooy feet loo xam ne day ñëw at mu ne. day baax léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee Madinatu Munawwara dafa fekk ñu daan feetu ñaari feet di tëgg ka fecc. mais mën na leen lii bu ngeen ci jublu ñu ne ko suñu feet la mu ne leen suñu borom wettaleel ko ñaari feet. muy Aïdul Fitr ak Aïdul Adha. feetu Kori ak Tabaski dafa bokk ci feeti jullit yi nga xamante ni
dañ ko war a fonk ndax nit ku ne sa alal da nga ko war a fonk. wax na ko léegi yonante bi da ko def ba ni mu fi bàyyi ko loolu la de sunna mu akkada nga xamante ne sunna la soo xamante ne su feddali ko la léegi nag ci guddi gi ci lañ koy waajal di tudd yàlla waaw nga xamante ne yonante bi fonkoon na ko la guddi korite ak guddi tabaski maanaam bu ñëwee weeri feeñ rek rek di sàbbal ak di tudd yàlla ak yooyu bu fajar jotee mu sangu boobu tam sangu sunna la li nga ustaas waxe waaye tam danaa def tam balaa moo génn këram faaw dana lekk dara tànn ñetti tànn wane ni koor gi jeex na bu dee tabaski nag contraire bi la day dem ba ñëw yéen sax ñuy wax woor waaye lu woor imsaak la rek ko tabaski bi waaye bu dee kor yi moom da daan jëfandikoo dara soog di nag génn nag ñëpp ni mu ko waxee góor a jigéen mag ak ndaw jigéen ñi gis baax sax daf leen di wax nañ génn bi ñu fi jublu nag mooy nit ñi bari nee na nit ñi bari nañ waaye ñun ñoo ko bari lu ndax bu ñëpp doon génn kon dana am solo waaw ndax sa kër rek booy génn di julli ji da nga fay bàyyi ñoo xam ñu ngi tëdd dañuy wóor na defuñu dara su ko defee sax loolu sa mooy sabas moo xam ne yoon wi ñu jaaroon bu ñuy dellu si waat ñu jaar feneen dañ ko commentaire ñu bari wax ni dañ doon wane doolee l'islam ci jamono jooju dañoo dëkk nañ ñoo xam ne duñu l'islam benn ñu ragal leen ñaar ñu xemmeem ko bu defee yëre yi tamit noonu mu ko waxee rek bu dee ajjuma mu weex waaye bu dee tabaski moom dafa wax ne yu bees wala yoo xamante ne nii daal foog ngeen ko wax na ko am na benn mantu bu mu yoroon moom rek la doon sol xam ne bu ko solee rek ñu xam ne tey jii bisu feet la wax na ni tam bu ñu egsee ci jullikaay bu dee ndaandu foy moom bu fekkee naafi la waaye da ngay gis ba tey jii dañu koy def ci ndaandu foy tabaski bi weesu rek léegi sax bi ma kiyee sax di doon fa waxtaanee maa ngi leen koy wax ma gis ñu bàyyi ko waaye ba tey jii daal nit ñi doo comprendre xam naa ne oustaz wax na ci ba tey naafila la goo xamante ni du jar ngay defaat ko beneen naafila yow boo ñëwee na nga toog rek bu dee nag jàkka nag moom ci mën nga xam day dugg ci tahiyatul masjid waaw mi ko wax ci lu am solo ndax suñu réew yi capital bi dafa xat tey boo fi bëggoon a dem ci nandu foy mën naa jafe moo tax nag ngànt la loo xam ba màkk sax léegi dañu koy def Madina dañu koy def te gis nga li ci nekk mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono yi mu koy def boobu wàcc waay bi jumaam ji am na ko dafa ne julli sama jumaa ji benn rakka wecc na junni rakka boo ko jullee feneen bu dee Madinatu Munawwara téeméer Makkatal Mukarrama téeméeri junni waaye terewul da ko fa daan bàyyi dem ci nandu foy di fa julli jigéen ñi nga xam dañu am gànt nag dañu wax ne buñ ñëwee moom xale yi dañuy beru na le su ko defee duñ bokk ci julli wax na tam kii bi ñaari rakka la wax na tam li ñu koy jullee bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar ci des juróom wax nañ ne te saar yi mu daan gën a tari gannaaw Fatiha mooy suratul Aala ak suratul Haashiya su ko defee nag mu ñëw ci xutba bi mu wax ci lu am solo xam nga Sénégal moom boo ko seetee ci ëpp dañoo indiscipliné moom daal discipline moom dafa manqué ci ñu bari te l'islam da ko bëggoon nekk julli boo gisee ni mu ko organisé rek bu ñu ko respecté woon ñooy gën a tegu ñëpp ci yoon nga duñu xëccoo ci ay oto yuy dem ak yii xew nii anarchie bi am ci dëkk bi ñun duñ ci bokk ndax yàlla lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu ko jàngal ci discipline moo tax xutba jumaa ji nii la meloon ni korite gi ak tabaski da daan julli ba noppi soog di xutba waaye bis moo julli rek caravane jóge fële Cham dañ daan ñëw rek tëgg ci biir julli gi ñu bàyyi julli ga def bi yonent bi salmalee nee na fukk ak ñaar dafa gis te man bi ñu koy lim sax daf maa yim mooy saxaaba yi gën a mag ñoom sëñ Abou Bakri nag Ousmane Omar ak yooyu ñoo fa des waaye ñu fa des yëpp dem nañ ca caravane léegi nag ci la yonent bi xaayuma ñu bàyyi la fa yow nga taxaw rek te gisoo ko wax léegi nag ci lañ soppi yëf yi rek muy njëkk a xutba soog di julli waaye korite gi fi mu nekk nii lépp yiw la te xutba boo ko seetee lu mu gudd du mat fukki minute te boo ñibbee ci kër ga doo def dara lu dul toog rek su ko defee ñii xutba tamit di wax actualité ba noppi di ko gàttal ni ko imaam di defee di def noo xamante ni yàlla ustaas nit ki bu la dégloo mën cee jariñ waaye di nettali yoo xam ne gis naa ñoo xamante ne mburum koor mi buñ sëlmalee lañ koy wax
waaw fekk mu dum ko weesu waaye ñu ñëw naan ñii lañ koy génneeg naa fekk amul sens. te booy xool ca Barsan ba sëñ Moussa daa wax ba muy tàgg yeneen te xutba jumaam da ko daa gàttal te wax ko ca kaw ba ñëpp dégg ko muy ñaaxaate yàlla. macha allah gis nga moo tax moom buñ ko royoon rek moom lépp day tegu ci yoon. boo defee kon xutba bi nit ñi nañu toog di ko Oustaz waxee kon xikma dama kooku mu nettali ci sëñ Ibrahima Sakho daa yéeme dama loolu misaal yooyu muy joxe dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax ndax xamoo julli gi fu la ko suñu borom di faye te am na ñoo ma ne buñ jullee par day mel ne bal tengs rek dañ leen koy sànni mu delluwaat waaw mu kiyaat mu wax lu am solo tam ci wàllu ñiy liggéey di sàggane li nga xamante ni mooy jaamu yàlla rawatina julli ndax fi mu nekk nii dangay gis koo xamante ni ni mu ko waxee dafa xikma da yore taxi di dawal du musa am taxi boppam loolu mat naa seetaat ndax yàlla buur bu baax la te itam man amila saalihan fa li nafsi léegi nag yow da ngay gis sa koo xamante ni otom bi day paan rek boo defee léegi lam dajale woon yëpp da koy jëndee benn pièce wala mu jëndee ko sax moteur gis koo xamante ni la nga xamante ni moom la doon dabb ca ñaw ba man yàlla mën na koo roof feebar ma jënd lépp ay ordonnance kon loolu nit ki war naa xam ne yàlla mi la digal soo ko defee yow la nga doon sàkk ci wërsëg moo la koy def loolu sañ waxoon nit ku ne dafa am ñaari biir biiru boppam ak biiru bàmmeeram mu ne biiru boppam bu mu ko yitteel ndax ki ko bind indi ko ci àdduna moo ko war na waaw ndax inna allaha huwa razzaqu dul quwwatil matin ak ma min daabatin fil ardi illaa ala llahi rizquha de mun na sa biiru bàmmeel bi nag na la yitteel ndax loo ci deful doo ko fekk kon na tailleur yeeg ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ne ci marché bi di jaay ak ñi nga xamante ne ñooy chauffeurs yi taximan yi yëpp nañ xam ne daal jaamu yàlla gi moom ni ko Oustaz waxee nee da ngay julli ji ba noppi soog di eggale waaye bul eggale ba noppi soog di julli loolu moom téere la boo xam ne moom ñëpp war nañ ko bàyyi xel ku nekk ci dara ba jaamu yàlla jot moom na nga ko bàyyi dem jaamu ji yàlla xam ni loolu ci la sa njëriñ xam ne daalika xayrun lakum waaw ba ci nelaw mii ni mu neexee sax da nga asalaatu xayrun mina nawm nelaw yi xóot buñ noddee rek noddu bu njëkk gaa yi am naw mu xayrun mina salaat la ñuy wax ñoom sanguwaat dégg nañ lool ci waxtaan bi nga xamante ni kon ñun ñi sax ñu ci jàngaate bu baax a baax nga xamante ne bu koy déglu rek kon sama wa taa rek dégg ak topp waaw jërëjëf Serigne Djily Abdoul Khadir Samb waaye jërëjëf alim allama Oustaz Alioune Sall ci woyof gi ak yaatal gi nga xam ne moom saa bu mu soxlaa rek macha allah day daal di bàyyi lépp daal di ñëw toog xam naa ni mel na ni nag li ñu desee ci waxtu bëreetul xam naa damay bàyyiwaat Serigne Baye bu ko defee mu dem fii ak juróomi minute su ko defee nag su ma ci jógee damay enchaîner dem jëli rubrique saaru bis bi su ko defee su ma dellu si nag ñu boolee commentaire yi incha allah ak yéen ciy fekk ndax daanaka li des ci jataay bi bëreetul Serigne bu ko defee rek nga indilaat ñu genn xasida rek incha allah ñu barkeel ko. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يا مكرم الضيف جارا كان أوزارا يا مائيا عن خديم من خبل أوزارا يا مكرم الضيف جارا كان أوزارا يا مائيا عن قديم خبل عزارا ناداك في البر بعد البر قادمكم واليوم قتلوا بالله مختارا أكرمت بقراء أمن وتكرمة فاز الجملة أسوى يصدارا خلت عن سوى رضوان قبل كما علت بالمنادى رين مبرارا بك تصير لله مرتديا عنكم وقطاس أنوارا وأزرارا أمنت من سخاء فائزا أبدا خلا وحبا لكم لا يدخل النار نار المنى ما صفى ما بدو قدر من مصر من عند البهل دينار
منه صلى الله كيس تر أبدا كانوا خادم يخوى أوتارا ولا النوين بيحسن منه شرفا وكل ما في در دب أوتارا لخير ينتهي إبليس في أبد كفاء ربك تخمينا وأقدارا أنت النبي رسول المصطفى لمن صلى عليك الذي تفضيل قدارا إني لجارك يا خير الورى أبدا عليك سلم من كل لوزارا صلى وسلم باخ لا شريك له عليك يا من بلي خطا زارا لخطا مطلبتي خضيت لي ربي موت أني قبل اليوم يوزارا أمدي وسكر لمن كل بيسارا لهور الدندون سقطن عند زرزارا لو سائر رضواني بلا سقط مسخطري من بني ديبار أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من الله وفي عجب من زارا إن الذين إلى صرصار خلق صدوه سيارة فارق دارين أوزارا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بارك برونتوا déwén foofee ca gànnaar mu doonoon nekk waaye bu jafe woon waaye teewutoon nag mag ñi doon jóge fu ne di def seeni pexey bopp di ko fa fekk tax mu waxoon inna alladina ila sarsaara xat xasadu siyaarati faaraxu daarin aw saara yaa mukrima day fi it doon xaside goo xam ne actualité la ndax moom itam ci xaside yi nga xam ne ci koor gi la macha allah di yaa mukrima day fi bee da yaa xayra day fi macha allah yàlla na suñu borom fay la xam naa damay daal di dem rek ànd ak sama technicien yi ñu daal di jëli oustaz Alioune Sall ci rubrique saaru bis bi incha allah. تكن بالظمآن عقب الصلاة احفظ 3 أسطر مع كل عليك بالمتشابهات بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokk ñu seetaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Ali Imran TV ci seen jataay bi ñu tuddee saaru jataay bi dellu si na beneen yoon saaru jataay bi di am ci jataay yi nga xam ne moo tudd pencum koor ngeen di ko topp ni ngeen koy toppee da ko tàmbalee ba léegi tabarakallahu penc mu ñëw gën a bëri ay vie gën a bëri ñu koy seetaan yal yàlla sàmm leen te sàmm nu saaru bis bi tey mooy surat al falaq dana tekki jóge ci guddi ñëw ci bëccëg waaye al falaq dana tekki nit ku jóge ci ak ndawe dem ci mage al falaq dana tekki nit ku jóge ci ñàkk dem ci am al falaq dana tekki nit ku jóge ci ak pal folleew wala mu jóge ci ñàkk a falu dem ci pal yooyu yëpp nag borom bi da ko dëxëñ ci saar wi bëgg nu muslu ci ndax ña muy yàqal ñun ñu bañ cee bokk saar wi ni la tëddee a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri xaasiqin iza waqab wa min sharri naffaasaati fil uqad wa min sharri xaasidin iza hasad boo koy amoon na génn góor gu naax aj Ibrahima Sakho bi mu jàngee li sunu borom wax ci ñaari saar yi alayhi salaatu salaam feelu ko ca la ne moom xaaj Ibrahima Sakho da ko yàlla yërëm ne dootul pikiru du ñakku du naan garab du naan aspirine
te it kenn mësu koo opéré waaw moom daal Falaq ak Naas daal ca la ko jàppoon rek borom bi def ne alayhi salaatu salaam xul mooy waxal soo bëggee mucc ci yi may waxal te def nooy def da nga naan a'uuzu maa ngi làqu bokk yi ku jaaxle mbaa ku ñuy dàq mooy làqu mbaa mu làqu ku làqu foo xam ne kenn mun sañu la làqar ci nag foofee nga làqu foofa la gis nga tey Mor Mbaay bu jëlee bu yar topp doomam doom ji du làqu ci yaayam doom ji xam na ne Mor Mbaay mën naa làqar ci ko ci yaayam waaye ca yaayi Mor Mbaay lay làqu ji bokk bu ñu ko seetloo gone koy dàq ca maamam lay làqu Mor Mbaay ñi muta làqar ci doomam jooju ci ginnaaw maamam loolu gone yëpp xam nañ ko lu naturel la te jar bàyyi xel moo tax ci àdduna foo fi làqu fu dul ginnaaw borom bi mënees na laa làqal ci foo fi làqu ci lu dul ginnaaw borom bi mënees na laa làqal ci waaye nag rabbil falaq moom ginnaaw moom alfalaq ku làqu ci ginnaaw mën caa mujj nga xam ne doo am pal gu bees mu yàq sa programme doo ñàkk ak pal mu yàq sa programme ndax lan rabbul falaq moo la ci musal moo la musal ci falu fooyu moo la musal ci am bàyyi say bokk te alxuraan nee na ku am bëgg a lekk bàyyi say bokk la nga am xajam laaj ko rek inna balawnaahum kama balawna ashaabal janna musul waram lim la bëgg a làq mooy lan min sharri maa xalaq min sharri maa xalaq ci lépp loo xam ni bind na ko loola mën a lor mbaa mu mën a walbatiku ba doon luy lor loolee nga xam ne borom bi tabaaraka taala bind na ko mu ne mi ngi làqu mucc ci loolu te mbokk yi ku yàlla làq ba nga mucc ci yooyu mucc nga ci yu bari ndax yàlla maa xalaq yàlla bind gaynde yi bind jaan yi bind sikkóor yi bind kañe yi ba weñ yeeg yemb yi sax yàlla leen bind kon min sharri maa xalaq ku mucc ci lim bind lépp da nga noppalu lool say bokk noppalu min sharri maa xalaq wa min sharri xaasiqin ida waqa mu ne maa ngi muslu ci ayu guddi su tàmbalee lëndëm ayu guddi waaw guddi dafa bëri ay lool moo tax ñi xam ayu guddi ku reer tëdd ñi xamul ayu guddi nag ku reer jóg genn góor gu baax gu nekkoon ci waawoon tuddoon sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu moo daan wax ne ku bëgg a fekke léemu gi del teel a tër si moom daa mun heure boo xam ne bi ci lay léemu ku fi léemu gi fekkut nag waaw lu am solo la ku bëgg a aaru ci léemu gi del teel a tër si waaye jékk ba min wi nga ñëw fekk nga léemu ga weesu jékk ba 1 heure du matin nga ñëw fekk nga léemu gi weesu min sharri xaasiqin isa waqab mooy guddi dafa am lum làmboo daa am ñu ko moom bi nag mbokk yi guddi rab yu baree bari ci guddi gi la ñuy dox jinne yu baree bari guddi la ñuy dox waaw bàyyi ma yu baree bari guddi la ñuy dox waaye ñu dëng ñu bari guddi la ñuy dox addu kalpe yeeg agresseur yeeg yu ne demee guddi la ñuy dox guddi nag ki ko toog ci këram jox ko boroomam al laylu matiyatu rijal léegi tey mu sori waaye nag jóg ci guddi gi dox leneen nag nañ bàyyee bëccëg bi dox yi te noppalu yeeg wirde yeeg naafile yi ñu bàyyee ko guddi mas naa dégg benn waykat mu ne guddi am na borom ma ne ko ni nga ko waxee sax xamee woo ko noonu ndax am gim am borom moo tax ñu ne bi rabbil falaq ba noppi ne min sharri maa xalaq daa ne min sharri xaasiqin idaa waqab
borom bi nee na ku bëgg mucc ci nafaathaati fi lu uqat nga jël saar wi wa min sharri nafaathaati fi lu uqat. nafaathaat mooy ñi nga xam ne mën ngaa ñëw toog ne leen diw def maa def nangam ñu ne la jox ma 1500 mbokk yi 1500 googu jaral ko muy taf li ci ay sagar jëlef li ci ay sagar ba yàq dund ko. lu tax ñu def ko nafaathaat pluriel bu jigéen mooy sëriñtu li ci jigéen man góor mënu ko ci. sëriñtu li ci jigéen man góor mënu ko ci. dëkk bi boo laajoon ñiy liggéey ci sëriñtu seen dépense jigéen ñee ko yor ñoom na koy defal ma nangam génneel ma nangam tàqaleel diw ak nangam sama wujj wi nangam sama jëkkër ji nangam rek nafaathaat fi lu uqat. ku bëgg mucc ci taflit yooyu ëf yooyu ci pas-pas yooyu nay jàng saa yu waaye wa min sharri haasidin izaa hasad mu ne yàlla maa ngi làqu ci sa ginnaaw dama bëgg ku añaan tey jëfe kañaanam bañ maa añaane bay jëfe kañaanam ci sama kaw. ndax sharri haasid xam nga ku añaan moom li fekk mi ngi añaan amul problème waaye izaa hasada nag fa la coow la nekk mooy bis boo ko taxee jóg nag nit day añaan nit ba mu yàgg rek kañaan nga jaral ko nag sol aw dàllam jóg seeti nit jox ko mu naan la boo ma jàppalee am picc boo ma indilee bëy wu juddu mercredi boo ma indilee ganaar gu nangam boo ma indilee sagaru nangam mbokk yooyu yëpp ndekete saaru def ko làmb bu jataay bi yaatu woon lu ci nekk commentaire ya ca nekk xajul ci ñeenti émission yu mel ni émission bi leen di jaajëfal baax a baax di ñaan jàmm ci réew mi ak réew ko jataay bii di pencum koor am solo lool saar wii di dugg ci biir jataay yi am solo lool tabarakallahu ñu ànd ko ak mbokk yu baax yi la tàmbalee ca koor ga ba ca njeextal koor gi jotaay bu ci ñëw rek nga ne bii moo dàq ba weesu jotaay bu ci ñëw rek nga ne bii moo gën a yiw ba weesu moo gën a civilisé ba weesu daa jëfal ci baax a baax a Cheikh Abdoul Khadir Jili Samb ci taxawaay yeeg coono yi ak studio bi nga xam ne moom la def studio hu pencum koor yal na yàlla sàmm ko te aar ko ak itam Coran baak yëpp rek yàlla defal ñu tawfiix yàlla ñu bokk fekk déwén te weesu ko jaajëfal DG jaajëfal ñoom laay ak Serif ak seen njiit tabarkàlla Pape Doudou waaye ak DG commercial yàlla na yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara in uridu illa al islaaha ma tata wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu تكن بالظمآن عقب الصلاة احفظ 3 أسطر مع كل macha allah Oustaz Alioune Sall ci saar yu am solo yi nga xam ni ba ñu dooree ba léegi saa su ne mu indil ñu aw saar lu jamono xat du tee dina fexe ba defal na ko tey nag mu dolli ci ñëw toogaat fii ci plateau bi di nu wéttali macha allah nuy ñaan suñu borom guddal aw fanam lool te wéral ay cëram xam naa lis mën a jàng ci moom bokk na ci woyof maanaam ak joxeb cër lu nit ki tuuti loo ñàkk daraja dana la yëkkati teg la ca kaw jox la cër boo xam ne da nga xam ni moom li fi moom lay tibb di la jox waaye doonu daraja joo xam ni joo yelloo la loolu mën nañ ko seede ci moom te suñu borom rek tax ñu di ko seede di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram bu baax oustaz saaru yaa ko indi ngi suratul falaq ni nga ko waxee bu ko defee rek xam naa ni ma bàyyi la rek li nga ciy dolli na xam naa sax leer na naññ ci biir ni nga ko indee macha allah waaye su ko defee na nga boole kook commentaire yi rek incha allah ndax it ñu ngi ci minute yu mujj ci jotaay bi oustaz waaw daa am mbokkam ku jiitu muy annaas ñu teg ko ci moom mii mu di alfalaq te itam mu doon loo xam ne lii borom bi dafa bëgg ab jaamam bu jaaxlee làqu ci ginnaaw te liy jaaxal borom bi moom la lim ci saar wi alfalaq day jaaxal nit xaasin isaasa day jaaxal nit nafaasaati fil uqad day jaaxal nit min sharri maa xalaq day jaaxal nit yooyu comme day jaaxal nit nag suñu borom daal ñuy wutal ne bu leen jaaxalee daw leen ñëw xul a'uuzu bi rabbil falaq
mun lañ ko jàpp macha allah jotaay bi xatoon ci fukki minutes yi nekkoon danañ ko gën a yaatu lu gën a yaatu. macha allah di leen jaajëfal nag ci jotaay bi ca tàmbali bi ba ci jeex bi nga noo yéenu tuyaaba rek moo tax ngeen ñu ci woo waaye yi weesu yëpp te ma seetaan leen tabaarakallahu sëñ ji li ñoo lay jox ci lu baax a baax di am mbégte nag ci commentaire yeeg yëpp rek da ngeen ko tàmbalee ba léegi daal macha allah amul lu ci romb ñu naan bii moom naan te gis nañu ne internet yi ni ko bëgg waxee léegi ñu ngi koy topp bu baax a baax a baax te léeg-léegi nga gis ñu dagg dara dugal fee wala ñu TikTok wala nanga ba ki danga kon sax na leen xam naa plateau yi bëri na ci télévision yi waaye penc mi indi na fi lu am solo macha allah ndax da ngeen ko teg ci xam-xam ci tàmbali ngeen di jeexal li ngeen doon wax ni ñëpp soxla ko ah loolu moo ëpp solo foofu ñu toog naan kii lu muy reere añub démb ba diw yooyu mën naa ñàkk solo donc ñu ngi leen di jaajël bu baax a baax a baax xam naa ci turu DG mi nga xam ne moo jiite liggéey beeg yooyu te di sonn ak ci turu suñu mbokk Pape bi muy jiite technicien yi dëgg yàlla am nañu mbégte lool ndekk lii ëppoon naa ñàkk def wallaay di jaajëfal nag yow sëñ Mor ci ni ngay ommate jotaay yi ak ni nga koy séddaleeg ni nga koy yëkkatee ndax xalaat yi ni mu tëddee baax na lool damay wax nag ne su fekkee am nañu dara dañ koy téye ni ñu koy téye bëgg wuti nag luñ ci yokk bii daal baax na luñ ci doon léegi nag bu fekkee dafa am luñ ci yokk ñu xam luñ ci yokk waaye bii daal moom baax na dañ ko def reportage yi baax na saaru bés bi nangam ak invité bi ah bu ñu waxee ba noppi jox seen jiili baax na de alhamdulilah yéen ñaar yi nga xam ne yéen a si yàq jotaay bi ñu ko def di baax na lool léegi nag buñ ko téyee nii ñaan su borom may nu fekk déwén te weesu su boobaa nu xam ne kon sunu jotaay yi daaw yi nii la tëddee woon buñ ci yokkee lii mu gën a duuf ñu la jaay fa baax a baax ñaan jàmm ci réew mi yàlla yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Oustaz Alioune Sall ci xam-xam bu rafet bi nga xam ni indi na ko fi waaye jataay bu gudd bi ñu di ko jéggalu bu baax a baax ndax toogaay bi dafa yàgg lool te ñoom ku leen xam-xam ni duñu noppalu saa su nekk ñu ngi génn waaye conférence sax li ci gën a metti daay mu Dakar te génn ci régions yi te léeg-léeg day nekk ci régions yi sori lool nga boole ko liggéey rajo ba war a def émission loolu lépp ñu boole ko waaye macha allah yàlla na yàlla boole lépp rek ni mu koy waxee naan fii Kabedine lépp doon coono yi macha allah yàlla nag suñu borom def xam naa Serigne Djily Abdou Khadir moom it ñuy bég ci moom te oustaz ñu lay seedeel ni ko sonn na ci jataay bi macha allah dañuy dimbali ci coordination yi yëpp di woote di coordonné macha allah yàlla na ko yàlla fay waaw macha allah ak studio bi ak studio bi macha allah mi ngi noonu macha allah Serigne Djily yooyu itam ñuy amoon bég mu rëy ci ni nga ñu gungee ci jataay yi nga xam ni jaar na fi yëpp rek ak taxawaay yu am solo yi nga xam ni def nga ko ci lépp gis nañ ko yàlla na suñu borom fay la yiw yi yëpp rek bu ko defee ñu bàyyi la rek bu ko defee ñu daal di tàggatoo xam naa incha allahu rabbi ñu ñaan yàlla fekkee déwén ni ko sax di waxee bu ñu ñëwaat mu gën fee neex bu soobee yàlla macha allah jërëjëf Serigne Mor waaye jërëjëf an oustaz am cant gi yëpp moom yéen laa koy delloo ndax moom da ngeen a ubbi buntu boo xamante ne lépp yiw la xamante ne loolu moom ñoo ciy sant bu baax a baax di la sant baax ci ni nga koy taxawale ni ko Oustaz waxee da nga xam ne ni nga koy modéré moom macha allah am na solo ndax moom dafa doon ko am solo moom bu waxtaanee ci nga xam ne am na lu ne ci moom sëñ bëgg mu it muy sëñ Mbacke Seck muy macha allah muy xale bu yaru bëgg lu baax xam ne sax moom a xamale ak yéen di ma invité ci émission bu am solo boobu di kaay leerlu yaa ñu leen sant baax di sant na suñu ganu tey gi di Serigne Baye waxtu yi moo xat rek waaye moom ni muy jànge am na solo lool tey tamit di teg na ko ci yoon maa ngi gis ci def effort ci wàllu maxaarajal xorof bi ak di amoon masque yi macha allah bari dañuy jàng noonu rek di ko yàqeloo dër macha allah am na solo di sant techniciens yi ñëpp di sant Soxna Fatou Diallo di wax ne rek kon pencum koor moom mi ngi noonu nit ñi bëgg ko lool nag boo seetee vie rek dañuy gis ni bari na waaye nag bu ustaas ñëwee moom day gën a doon day gën a yéeg mooy bokk saxaar gi moo koy lonk 6000 nangam waaw nga xam ne yeneen yi muy def yëpp it am njëriñ xanaa dañ koy jeexale rek ci di la ñaanal rek ci chaîne télévision bu am solo bi mooy Ali Imran TV fi nga bëgg mu àgg fa rek suñu borom defal la ci lu kawe sax sa jox yeneen liggéey yi ngay def yëpp it suñu borom
borom jàppal la ci ndax liggéeyal lislaam la rek ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jaadilhum billati hiya ahsan jooju nag moom ci nga ne xam ne kenn du déglu ba mer kenn du déglu tam ba ni lu tax mu waxee ko ni ànd ak loolu lépp tam yaa ngi leen di wax li nga leen war a wax xam ne jayoo kenn te itam neexaloo kenn lépp rek yaa ngi ko teg ci xam-xam loolu moom sant bu baax nga xam ni kon kër gi sax am nga fi ay soppe bu baax mu tàmbalee ko ci soxna su mag si soxna Ayda moom mi ngi leen nuyu bu baax di la ziar sama sœur yi tamit ñi ngi leen nuyu bu baax di la ziar di sant nag bu baax nag ci suñu borom ni mu ñu defali xéewal yi di ñaan rek ñu fekk ko néega ni déwén na dàq ren kenn bañ a manqué di barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yéen yoon ci weer yi tey wax internet yi Ali Imran nañ la xaar ci Ali Imran bu koor gi weesoo yaa ngi ñëw moom koy dama koy ànd ak yéen bu baax incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Serigne Djily Abdoul Khadir Samb moom itam di jàngalekat yore si daaru ilmi wa tarbiya macha allah di min nanu baaxil xaddim ñu yor fa ay dong moom di leen jàngal macha allah waaye amaat taxawaay yu rafet a rafet yoo xam ne mi ngi koy taxawee ci diine ji waaye macha allah yàlla na suñu borom fay la ni nga jàpp ci liggéey bi gis nañ ko duñu tàyyi ci di ko wax xam naa bu ko defee ma daal di jox sama xarit sama soppe sama wéttal laaj yi bëgg fàllu bu ko defee mooy itam mu daal di tàggatoo ak ñun borom reportage yi. jërëjëf sëñ Mor dañuy sant yàlla rek ci biñ tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamin loolu dañ ciy sant yàlla bu baax waaye di beral ak cant sëñ Djily nga xamante ni ci oyofte gi ndax wax dëgg yàlla ci télé bi laa ko ni mu ko waxee ci émission Kaay Leeral laa ko doon dalal ba tey lii yëpp am mu jox ñu taawam ba noppi ñu ko oustaz waxee jox ñu bërëbam ñu def ab studio kooku jaral na cant ci lépp rek ci liggéeyal lislaam waaye liggéeyal ci Serigne Touba mi nga xamante ni ci toolam la ne kon dañ koy sant bu baax sëñ Djily di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi yokk ko xam-xam bi ak wér gi yokk ay xéewala ba mu sawan baawaan ñu ngi koy sant bu baax moom cant gi amul fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem tamit waaye noonu la ñuy sante oustaz tamit incha allah moom it di ko ñaanal ku ne sëñ Mor dégg na li mu wax conférence yi fu ne lay dem moom daan ne àdduna ñëpp a ko yitewoo ndax ñëpp a ko sopp ni ko sëñ Djily waxee ci njàngaleem ci woyafam ci bëgg ñëpp loolu macha allah kon dañ koy ñaanal mooy mu yàgg fi lool ba ànd ak wér lool waaw dara bañ a gàllankoor jëmmam ji ndax lislaam gi moom mu ngi ciy liggéey bu baax kon nañ koy ñaanal bu baax oustaz seen bi tamit di Ali Imran TV it moom it mu koy ñaanal rek ni lislaam tasee fépp yàlla na seen bi yeggee fépp noonu tey kawe lool fépp foo xamante ni rek teel yegg na fa mu egg fu ko kawe sëñ Mor réew mi ngi lay sant bu baax ci ni ñu koy waxee ci coordonné jotaay bi boobu ba léegi macha allah ni ñu koy doxalee am solo di santaat tamit ni ñu koy wax ñëpp ki nga xamante ni ñëpp sant nañ ko muy suñu DG soxna Fatou Diallo moom am na ci taxawaay bi am solo ak bépp personnel u Ali Imran TV rek ñu lay sant di sant techniciens yi Pape Doudou Laye Serif bàyyiwuñ kenn di jox mbokki internet u Ali Imran TV rek pencum ko rendez-vous déwén incha allah rek kenn bañ a manqué ñu indi leen yeneen surprise rek di leen santaat bu baax di leen wax jërëjëf sëñ wax jërëjëf Serigne Seck bëgg fàllu yooyu itam ci sa taxawaay macha allah rafet na reportage yi ni nga ko doon doxalee am na solo saa su ne it ñu ngi ci doon déggante di ci waxtaan macha allah yàlla na yàlla fay la sa taxawaay rafet na macha allah xam naa bu ko defee Serigne yow itam ma daal di lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo bokki téléspectateurs yi ñu doon topp ci Ali Imran TV incha allah. jërëjëf sëñ Mor noo ngi ñaan yàlla nañu fekki déwén ñun ñëpp te déwén gën a yàlla na gën a dàq yàlla na gën a neex ren am nañ mbégte lool ci jotaay bi itam maanaam boole gi ñu ci boole ginnaaw dogal bu yàlla moom am nañ ci mbégte lool ndax nag wax dëgg yàlla nit moom bu yàlla dogalee nga bëgg a mel ni moom rek del jotaayoo ak moom xam naa du yomb sax nag waaye ku mel ni oustaz Alioune Sall mi ak sëñ Djily mi buñ soñoon mel ni ñoom xam naa nag xëy na yàlla dogalu ko waaye li ma bëgg a wax daal mooy su fekkee da ngaa bëgg a mel ni moom di jotaayoo ak moom day am solo lool day ñaan yàlla guddal seen fan te wéral leen ngeen gën noo ñaanal nag ñu gën a am fu ñu teg xaside yi ndax am na fu ko borom teg xam naa bu ngeen ci dee gën a mën a waxtaan nag dina baax ndax sama saak bi yére yi may liggéey moo ci ne fi mu ne su ma jógee fii damay solu dem ca tool ya maanaam jaamu yàlla ko def waaye defuma ko liggéey moom lu ma ci fekk dama ci fekk waaye seen tuuma ci lu may fayuk sëriñ bi ëllëg moo tax fi mu ne nii su ma jógee fii damay takk rek wuti Kër Massar fa laay fas yéenee jaaya ji nekkuma jànkat yoo xam dañuy wéyalu rek di wut lu ñu am ko def yëf damay jàng xasida rek ngi sëñ Tuubaa waaw moo tax am nañ mbégte loolu moom mi suñu rakk la ñu bokk dëkk Tuubaa muy ku baax koo xam ni famille bi yëpp a ko jox cër
ndax macha allah xale la waaye dafa yaru bëgg lu baax moom bu sañoon télé boo ubbi gis ma rajo boo taalit dig ma dégg waaye nag xëy na man yàkkamti wu ma dara te yéene ji nga am ci man moom la am ci yow yàlla na suñu borom boole dimbali suñu technicien yet yàlla na suñu borom dafa leen jàmm yàlla xam na ni jour bi ma njëkkee invité te ngeen fekk ma Caaroy gis naa lu ma yokkal lu bari ci njàng mi ndax ñu bari woon nañ ma keroon dañ laa gis ci internet bi loolu nag man damay ñaan internet bi gën a yokk comme ni ko sama ñaane rek àdduna bi yëpp di ko seetaan noo ngi jéggul wax ji bari na waaye ay moom daal yàlla defal ñëpp jàmm barki alxuraan barki xasida jërëjëf soxna Fatou Diallo di jigéen ju am taxawaay jigéen ju jàmbaare ci liggéey bi macha allah yoo xam ni dama koy ay yëngoom ay dalam taam lépp rek da ko jël jagleel ko lislaam waaye lépp mu jël ko jagleel ko def lu baax nekk ci wetu oustaz di ko jàppale ci liggéey bi waaye kër gi it mu di ci am taxawaay yu am solo waaye ñi nga xam ne ñi ngi fi nekk ñëpp it mu am taxawaay yu am solo ci ñoom kon DG ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm waaye di ñaan suñu borom mi nga xam ni moo am kattan yàlla na la kattanal moom mi nga xam ni mooy borom xéewal yeeg wërsëg yi yàlla na la jox ci wërsëg lu la doy sëkk ndax xam naa ni bu gënee yokk say xéewal rek mooy procès yi dana yokk kër gi dina yokk waaye diine ji lépp sax dina yokk ndax ay taxawaay yu am solo lay am yoo xam ne nit ñi dañ ko war di roy ci moom nit ëpp na ko ay milliards te defut li muy def ndax ci biir koor gi rek daa fexe ba daara yi nga xam ne oustaz am na ko daara ji ne mu fexe faa yóbbu nag te loolu signal la boo xam ni julliti yàlla yi ñëpp a ko war a def daara yi alquran yi dañ leen a war a taxaw ci wàll yëpp di leen dimbali di leen nemmeeku te xam ni ay ndongaa fa ne ñoo xam ni li ñuy jàng mi alquran bu ñu génnee ëllëg penc mi lañ ciy defar kon ñooñee mën nañoo taxaw ci ñoom waaye nag sant gërëm suñu techniciens yi bu baax a baax Pape Doudou Abdoulahi ak Serif ñoom ñi nga xam ni seeni nelaw doyul ndax liggéey bii nii plateau yi filmer ko dafa xaw a metti am na ci sax bis boo xam ni dañoo filmer fii ba noppi émission bi war a jàll ci bis bi ñu jóge fii toog studio di monter ba minuit may jokkoo ak ñoom ñu ne ma ñu ngi nii minuit booba jot na te jógeeguñ ci studio bi ñoom itam effort yooyu yëpp gis nañ ko ñu ngi ñaan yéen suñu borom gën leen a jàppale gën leen a dëgëral gën leen a yokk bu baax a baax jéggalu nag mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci jataay yi lu ñu fi rëcc rek loo xam ne wadd na dugg seen i nopp te du noonu nu ngi sukk ci seen kanam di leen baalu àq di leen jéggalu di xam ni suñu yéene moo doonoon rek bégalante ak yéen waaye fàttalante ak yéen di leen jéggalu di leen dig daje déwén ak jàmm rek yàlla nañ ko fekke ñun ñëpp ci pencum koor waaye di leen dig daje nag lu yàggatul dara ci Ali Imran TV ci yeneen émission insha allah ak yeneen taxawaay abonné leen partagé leen aimé leen tey participer wasalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaay mu ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw.
yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay